أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku julli yi mbokk taalibe yi comme niñ koy faral di amale fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kamil te ñu ñëw ci fukki fan ak ñett ci weeru koor tombeek le 3 mars 2026 ñu ñëw ci thème bu am solo te nekk présentation de thèse la vision civilisationnelle de Cheikh Mouhamadoul Mountakha dans la construction de l'être humain ki ñu ko war a amal nag nekk sunu sëriñ Abdoul Hakim Mbacké ki mu war a feggool jotaay bi war ko modéré nekk Serigne Saliou Dione comme niñ koy faral di amale rek saa bu nu amalee waxtaan wi dañ koy parrainer benn école wala benn institut te nag école bu ñu ko parrainer moo nekk GESMAF nekk groupe scolaire Serigne Modou Ablaye Fall Ndar nekk fële te Jannatou Mahwa te directeur bi nekk Serigne Cheikh Ibrahima Dieng xam naa ci njeexintalu émission bi sax incha allahu rabbi taala dañ ko jox kàddu gi bu ko defee mu indi kàddu école bi. mu mel ni tamit bi mu ñëw ànd naag ak délégation bu am solo ñu mën cee jàpp rek directeur pédagogique bi mu nekk Serigne Modou Faye ak professeur Cheikh Fall ak monsieur Babacar Thiam ak oustaz Thiaw kon xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox le modérateur Serigne Saliou Dione kàddu gi bu ko defee mu tàmbali liggéey bi kon Serigne Saliou bismillah. auzu billah bismillah inna waliyallah alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillahi wa mawala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñoo ngi ubbee kàddu gi ci turu suñ borom waaye di yëkkati ay nuyoo ak i ziyaar ya gën a sell ak i ñaan di ko jëme ci ki nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi muy Cheikh Mouhamadinil Mountakha la ko fi yàlla yàggal te may ko ak wér ba mott li mboolem ay naalam waaye di ñëw ba ci barab bi nga xam ne ci lañ nekk di nuyu di ziyaar ki nga xam ne mooy mudir bi di ki nga xam ne moo ko jiite mooy Cheikh Mouhamadinil Moustapha Jatara naka noonu lajna ilmiya bi nga xam ne ñoo yore wàllum xam-xam bi di doxal jotaay yi ci koor gi di lajna althaqafiya altabia li maktabati Cheikh Ahmad al Khadim di commission culturelle bi nga xam ne ñoo yore wàllum xam-xam bi ci biir bibliothèque bi te Cheikh Mahamadou Bachir jiite ko ak mboolem ñim ci àndal di ziyaar Serigne Ousseynou mi nga xam ne waxtaan yi lu ci bari rek moo koy coordonné ak ñëpp rek ñi topp seen ginnaaw di jagleel ab nuyoo kub ziyaar kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal mu war a taxawee waxtaan wi xam naa dinañ ñëw ci def ab taqdim muy li ñuy wax préface ci wàllum waxtaan wi ñëw tuuti ci ay jaar-jaaram muy cheikh docteur Cheikh Abdoul Hakim Mbacké naka noonu école bi nga xam ne ñoom lañ fi dajal tey jii ñu war a teewe waxtaan wi di école Cheikh Abdoulaye Fall Ndar te kilifa gee toog Cheikh Ibra Fall Dieng yaakaar naa doon mudir bi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di def jéego bu gaaw rek ci li nga xam ne moo ñu fi tax a daje muy waxtaan woo xam ne mu ngi jëm ci gaaral muy exposition benn thèse doctorat bu am solo boo xam ne ci at mi ñu nekk nii ci lañ ko soutenir waaye mu nekk thèse boo xam ne nekkul thèse comme thèse yëpp rek waaye thèse bu am ak jagle la ci wàllum xam-xam niveau général ak ci wàllum fànn bi nga xam ne ci la ko borom bind doon ko ci gëstu mu am solo lool buñ duggee ci biir rawatina bu jëlee kàddu dina gën a leer ñu ñëw ci lu gàtt rek ci ñaar ba ca jiitu mooy ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi
bi ci dolleku mooy jëmmi waxtaan wi ci boppam ci lan la jëm. ki war a def waxtaan wi junj naa ko léegi mooy Cheikh Abdul Hakim Mbàkke di koo xam ne ci doomi dëkk bi la bokk, nga xam ne fi la feeñe jamono, bokk ci askanu xam-xam oo xam ne taxawaay bi mu taxawee nii buñ ne bërëb sàngam la bokk du doon lu bette, ndax doy na ci sëkk rek muy taalibe waaye di doom ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al Xalifa, yàlla na fi yàgg te wér te suñ borom sàmm ko. waaye yemut ci lool rek, ndax képp koo xam ne nee nañu sëñ Muntaqa mooy waajuram, sëñ Basiiru nekk maamam sëñ Tuuba, bu nekkee ci xam-xam ak diine warta bette. waaye moom yamul ci askanoo googu rek, waaye daa jóg ba mu waree jàng Cheikh Mamadou Muntaxa yóbbu ko mu jàng alquran ci juróomi atam, ci la tàmbalee jàng alquran ba sori ci ba jeexal benn xaaju kaamil bi ba dal xaajub kaw bi ba yegg ci qaalal mala'u. foofee ci ak tënk rek ci la suñ boroom dogale mu jóge foofa dem ci daaray sëñ Muntaxa yi nga xam ne mooy daaru tanzil, muy daaray xam-xam ak alxuraan ju màgg màgg ju am solo. ki ko njëkkoon di jàngal nag mooy sëriñ Basiiru Lo, doonoon kenn ci waa daaray kaamil daaru minan, waaye dem na sax ba jiite ko, bokk ci imaam yi nga xam ne ñoo jiite ci jumaay daaru minan yi, kon kooku kilifa la, yàlla na ko yàlla yërëm. ba mu jógee foofu sëñ Muntaxa Jeng moo ko doon jàngal fee ca daaru tanzil, fa la yeggalee mokkal alquran ginnaaw ba mu wàccee ay yoon, waaye bind ko beqi, bind tamit kaamil. yaakaar naa noonu lañ koy waxee ci daara yi, bind beqi ak bind kaamil, nga xam ne bind na kaamil alquran boo xam ne fi mu nekk nii comme ni ko ñëpp di defee ba tabaarakallah tàmbali woon beneen nga xam ne daa mel ni liggéey na ci lu am solo. jamono yi muy bind nag ci la sooboo njàngum xam-xam ci pëstéefam moom ak engagement am, ndax yëg na ne daa war a doon borom xam-xam, daa war a xam li mu war a xam, te li mu war a xam bari na te da cee war a teel a soobu. ci la tàmbalee njàngum xam-xam, jàng lu bari ci téere sëñ bi, tàmbalee tasawudu sixaar ba ci ya ca topp, waaye dem ba téere risaala ci wàllum xam-xami aqida yeeg tasawuf ak wàllum fiq, waaye ci wàllum langue arabe tamit jàng na ci ba yegg ci téere boobu ñuy wax alfiya. te yooyu ay téere la yoo xam ne buñ ko waxee ci réew mi di Sénégal daa mel ni buñ doon natt boroom rek mën nañ ne boroom daa mel ni sori na lool ci wàllum njàng, waaw ci wàllum majalis. loolu nag tax na mu am ak yombal lool bi mu sóoboo ci njàngum li ñuy wax njàngum école, mu defe ko fee ca Ndaam Al Azhar daaray Cheikh Mamadou Mourtada. waaye bi mu ñëwee ñaari at la fa am def BFEM, naka noonu ñetteelu at ba mu def bagu état bii nga xam ne moom la ñu tëral te nguur gi tëral ko ngir jàngkati arab yi. loola mu ngi dox diggante 2012 2013 2014 2015. foofa tamit def na fa ak góorgóorlu ba jàngaat fa wàllum français, tàggatu fa ba foofa la amee certificat, fa la amee tamit BFEM, certificat français ak BFEM boo xam ne bu franco arabe la, muy lu ama am solo, boole kook li nga xam ne moom la nekkoon ci njàngum daara ja école ba ci 2015 jooju bi mu amee bac rek ci la suñ borom tawféexal ko mu dem fee di réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Maroc, ci université Qadi Iyad. foofee fa la defee li ñuy wax licence boobu nag mu ngi ko bindoon ci soxna Jaaratullaahi Buso, muy ci biographie am, waaye
ci côté wàllum philosophie ak wàllum moral mu ngi tolloon ci 127 pages. naka noonu ba mu amee licence boobu taxawul, dafa continuer dal di dem ci kulliya boo xam ne ni luga arabiya la. waaw wàllu master bi école bu ñuy wax muassasatu daaril xadis alxasaniya bi ribaat ci jaamia xarawiyin foofee la defee master boobu nag mu ngi ko defoon ci wàllum usulul fiq nga xam ne mawdu ba thème ba mu nga doonoon nazariyatul umum wal xusus inda al imam al qarafi min xilaali kitaabihi al aqdu al manzum fi al xusus wal umum wa atharuha fi al ijtihad al fiqhi. yaakaar naa mu ngi toll woon ci 400 pages ak lu tegal. loolu nag mu ngi nekkoon ci atum 2019-2020 ba at mii ñu nekk nii ci la yàlla defaat tawféex mu soobu woon la ko jiitu ci def wàllum doctorat ginnaaw bi mu amee rek master 2020 bi mu sooboo ci doctorat bi amoon yéene li nga xam ne moo nekkoon masteram mu développé ko gën koo yaatalaat mu nekk doctorat. waaye bi mu demee ba war a yegg ci cëppaandaw la fekk na mu ngi woon ci yeneen liggéey yoo xam ne mooy lii muy bëgg a gaaral. ba mu ca yeggee mu dal di indi loola sàkku ñu soppil ko mu joxe boobu nga xam ne moom la mujj a indi te mu jëm ci liggéeyub Cheikh Mahamadul Muntaqa ci wàllum xam-xam ngir moom mi yëg-yëg bi mu ci am ak yàgg gëm yàgg jànkuwanteeg ay mbindam ba yëg ne lii kat ab école de pensée la yamatul rek ci ay mbindi keseen yi waaye école de pensée la. kon loolu bi li ma leen doon junj ne leen doctorat bi daa mel ni du comme doctorat yëpp parce que Sénégal fi mu ne nga gis fi doctorat boo xam ne dafa théoriser benn école de pensée yombut man yaakaar naa ci moom mi laa ko doog a gisee du ma ne nag amul waaye ci moom mi laa ko doog a gisee waaw. kon moo tax ma ne leen thèse la mais nekkul comme thèse yëpp. kon yaakaar naa ne mu nekk ci juróom-ñaari téeméeri page ak lu tegal di lu am solo mu bindoon ko ci at tasawur al xadaari li cheikh muhammadin al muntaqa fi binaa il insaan. maanaam sëñ Muntaqa imagination bi nga xam ne moom la am ba nga xam ne wàllum civilisation ci wàllum civilisation la jëm waaye lépp rek di ay xalaat ak i mbind ak i doxalin yoo xam ne lépp rek day jëm ci lan tabax doomu aadama tabax doomu aadama ci mboolem wàll yi ci xalaat ci jikko ci diine ak ci xeet yooyu yëpp nga xam ne bi mu duggee ci biir ci tënk rek indi na ci yu ama am solo mooy def na benn bunt boo xam ne mu ngi jëm ci maanaam théoriser li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom ngay tàbbee ci biir gëstu bi. naka noonu def na laltaay boo xam ne mu ngi jëm ci ki nga xam ne moom lay théoriser ay xalaatam muy Cheikh Mahamadul Muntaqa ak jamono yi nga xam ne moom la jaar ba mën a indi xalaat yu mel nii ak yi ñu bind ci moom ak i mbindam moom ci boppam muy lu am solo. ginnaaw ga nag mu def ko ñetti bunt bu njëkk ba jëm ci nazariyatul maarifa mooy connaissance beneen bi jëm ci wàllum al wujud nazariyatul maarifa al wujudiya waaw beneen bunt bi mu ngi jëm ci nazariyatul axlaaq wa diin wala wa tadayun nga xam ne mooy yooyu nga xam ne philosophie yu njëkk ya moom lañ daan tëral ci wax ne école de pensée faw mu dajale yii yëpp waaw te loolu daa mel ni moom bi mu ko gëstoo ba gis ne mu ngi ci biir mbindum kii nga xam ne moom lay def moom lay théoriser école de pensée
mu gis ne yooyu yëpp dajale na ko xëy na sax ba am yeneen yoo xam ne ci ay jagle amaat na ko mu ne lii kat dañ ko war a jëmmal, dañ ko war a feeñal. waaw kon loolu la ñëw ngir taqdim leen ko, jox leen ko ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu ak àdduna bi yëpp. bismillah sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin sayidina wa mawlana muhammadin xayril anbiyaai wal mursalin wa ala alihi altayibina wa ashaabihi alsaalihin wa xadimihi mujaddidi ddin wa kulli man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokki jotaay bi di ko tàmbalee ci sëriñ Saalix Jonn mi mujjee yëkkati kàddu ak kilifak barab bi sëriñ Muntaqa sëriñ Mouhamadou Moustapha Jatara fii ci daaree kaamil maktabatu Cheikh Ahmadul Xadim ak ñim àndal liggéey bi sëriñ Bachiru sëriñ Xoseynu ak allajna ilmiya bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak mboolem ñi teew ñëpp ci jotaay bi rawatina ñiy jugee ci école Cheikh Ablaye Fall Ndar Mour Ablaye Fall Ndar fii ci Touba ak képp ñëpp ñuy topp jotaay bi ñu ngi leen nuyoo ba gën a mat ba gën a tedd muy nuyoo bu lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw nuyoo boobu ñoo ngi am mbégte bu baax di akuk cant ci jëme ko ci ñi yore liggéey bi maktaba bi ci jotaay yu am solo yi ñuy def di ko dundalee weeru màgg wu tedd wii te mooy chehru ramadan al mubarak nga xam ne ab école la boo xam ne doomu aadama yi jullit yi at mu jot rek mel ne dañ ci duggaat jàngaat ci seen bopp ci wàll yu wute yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun damay ragal yàlla xam yàlla jàngaat yàlla ragal jàngee ci ragal ko muy taqwa googu nga xam ne moom la suñu borom wax ne moo tax mu digle koor waaye it ci dëkk bi ak ci barab bii nga xam ne it lu am solo la ci dundalaat barab bi it ak dëkk bi ci xam-xam ak ci fàttalente ci li ñu indi fii ci àdduna noonu yi ka suñu borom waxee inni jaa'ilun fil ardi xalifa nga xam ne doomu aadama suñu borom da ko wàccee ci kaw suuf ngir mu nekk ab xalifa ngir mu wuutu ko ci gëstu ko xam ko jaamu ko dundal suuf si. kon lii yëpp ay jotaay la yoo xam ne day dugg ci biir loolu kon ñoo ngi bu ñu ci woowee ci ñu indi ci loo xam ne jàpp nañ ne mën naa indi njariñ ci biir liggéey boobu kon loolu am nañ ci ak cant bu baax a baax kon ngir ñëkkantu ak waxtu wi li ñu sàkk ci ñun rek mooy liggéey bu ñu defoon liggéeyu xam-xam bu ñu defoon ba àggale ko bu yeggut te mooy thèse doctorat bu ñu bindoon ba soutenir ko tuddee woon ko at tasawul xadaari li cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaa il insaan mooy giseen wu xóot wu yaatu wi sëriñ Muntaqa am ci wane ko bind ko jëmmal ko ci kaw suuf ci tabax doomu aadama loolu mu nekkoon ab thèse de doctorat ab téere bu yaatu boo xam ne dañ ko bindoon ba jébbal ko fële ca université Mohammed V ca Maroc ba bu yeggul lañ ko soutenir ak doonte ñëkkoon nañ cee def aw waxtaan wu xawoon a tënku waaye ngir ñoom it waa maktaba bi ak lajna bi yaakaar ne
xañ na ña koy topp mën naa wuute ñi fekk war a waxtaan yi mën naa wuute bu ko defee kon gën koo yaatal dana ci baax moo tax ñu sàkkwaat ko kon loolu mooy càkkutéef li kon dañuy daal di jublu rek ci loolu ni ko sëñ Saalix tijjee yaakaar naa ne kon daal xam nañ kon fan la waxtaanu jëm te mooy loolu ñëkk na juñu ci nan laa ko tëralee waaye loolu yëpp dana ñëw ci waxtaan wi kon damay ñëkk a wax nan laay tëralee waxtaan wi li ci jiitu mooy damay ñëkk a gaaral thèse de doctorat boobu wala téere boobu mu bind tuddee ko at tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi bin al insaan nan laa ko tëralee nan laa ko bindee ci ban plan laa ko tëralee lan moo nekk ci téere boobu fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee ci tënk bu ma ca jugee nag soog a leeral ay yenn yu am solo yoo xam ne baax na ñu tudd ko ba nga xam ne dañ xam li ëpp solo ci li nekk ca téere booba ci thèse de doctorat booba bu ko defee loolu kon dañ ciy jukki ay diggante yoo xam ne dana leeral dëgg-dëgg li nekk ci biir gannaaw bu ñu xamee nan lañ ko tëralee bu ñu jógee ci loolu nag kon soog a wax résultat yi génnee ci thèse boobu ak buntu yu yees yi nga xam ne thèse boobu wala téere boobu mën na koo tijji ak yi nga xam ne sax tàmbali na koo tijji ci xam-xam ak ci wàll yu wuute kon thèse bi wala téere bi mi ngi tudd ñu ngi ko tuddee at tasawul xadaari ni ma ko waxee sànq li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan loolu nag niñ baaxoo bindee recherche académique bahs académie mooy mbind mi ñu bind jébbal ko ab université rawatina ci état bu doctorat noonu lañ ko bindee tàmbalee ko ci muqaddima ab introduction boo xam ne dañ ci leeral li tax dëgg-dëgg thèse bi ak thème bi ak ci contexte bi mu ñëw ak solo si ak méthode bi ñu ko bindee ak li ci nekk ak yu mel noonu ni ñu baaxoo bindee rek introduction académique falaa ko moo ko tijji am muqaddima ab introduction soo cee teg benn madxal beneen prologue beneen introduction boo xam ne ngir leeral mu la tuddee madxal ila tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan wala madxal ila madrasat li xikma al mutafaadila kon loolu moo ci tegu loolu danañ ci ñëw bu loolu jàllee nag ñu teg ci ñett chapitre yu mag yoo xam ne bu njëkk bi ñu ngi ko tuddee nadariyatul maarifa fi fikr al insaani wal islami mooy théorie de connaissance ci pensée humaine et islamique buntu ñaareel bi mooy nadariyatul maarifa al wujudiya wal insaniya wal ijtimaiya wal taarixiya inda Cheikh Mouhamadul Muntaqa mooy théorie de connaissance ci wàllu al wujud te mooy adduna bi ak univers bi ak wal insaniya ak doomu aadama ak société bi ak wàllu histoire doomu aadama ci kaw suuf ni ko si Muntaxa gisee wala théorie de connaissance daal ci ni ko si Muntaxa ni ñu ko mënee génnee ci mbind yi Sëriñ Muntaxa yi loo may buntu ñaareel buntu ñetteel bi nag mooy troisième bi ñu ngi ko tuddee nazariyatul axlaaq wa diin wa tadayyun inda Cheikh Mouhamadul Muntaqa mooy théorie li ñuy wax éthique wala morale théorie de morale wala éthique ak wàllu question de religion diine nan la ko Sëriñ Muntaxa gisee ba tey loolu mooy ñetti bunt yi nga xam ne mooy composé thèse bi wala uturaxa bi bu ko defee nag ñu ngi ko tëjee benn li ñuy wax conclusion ab xaatima boobu li ci nekk mooy résultat yi juddoo ci gëstu bi ci téere bi ci ñetti bunt yooyu fa mu tàmbalee ba fu mu jeexee ak afaaq yi nga xam ne dana ko génne kon
bu ko defee la ca tegu nag ci gannaaw xaatima boobu mooy benn mulxaq li ñuy wax annexe boo xam ne ginnaaw thèse bi ci ay mbind si Muntaxa écrit si Muntaxa yi ci la basé woo ngir bind ko ngir jàngat ko ngir analyser ko bu ko defee ñu def benn recueil benn dajale ci bind yooyu ñu sukkandikoo loolu la ñuy wax amul xaq wala annexe bu ko defee nag su ko tëjee ci ay faharis waaw yi nga xam ne aaya liñ ci tudd ci ay ayat quraaniya liñ ci tudd ci ay ahadis nabawiya ay hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci tudd ci ay delluwaay ay téere ak i article yu dema noonu fahrisul masaadir wa maraaji soo ko tëjee nag fahrisul muxtawayaat mooy contenu bi liñ ci développé yëpp kon ci gàttal uttuwaxa bi wala téere bi boobu ñu tuddee at tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan noonu lañ ko tëralee ci gàttal kon dañuy daal di jublu ci dañuy toppaat loolu kon damay tàmbalee ci li indi thèse bi ngir li nga xam ne mooy muqaddima bi moom mën naa cee ba ñu dugg ndax loolu daa xaw a académia lool dafa académique kon loolu mën naa ko jégg waaye dama ñëw ci li may tuddee madxal ila tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan nga xam ne dama ko indi ngir leeral ci gannaaw bi ma gëstoo ba gis am dajale mbind yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa bind na ko mu nekk mbind yu wuute ngir nag gëstu ci ban cadre théorique scientifique ci moom la ñu war a xoolee mbind si Muntaxa yooyu ngir jàngat ko ci ngir fa lañ ko war a dugal fa lañ ko war a xoolee ci ban spécialité ci la ñu war a dugal mbind yooyu kon loolu moo tax a jóg ma daxal boobu waaye balaa may dugg foofu xuus foofu dana ci baax ma li indi thèse bi ba tey li indi téere bi wala mbind moomu li ko indi kon mooy dëgg-dëgg mooy mbind yi yoo xam ne dama caa yem wala dama ko dajale ba mu nekk mbind yu wuute yoo xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko bind ñu bari xañ na xamuñ ko woon wala xamewuñ ko woon ci anam bu yaatu googu ma sukkandikoo loolu nag kon dana ci baax ñu tudd mbind yooyu benn par benn bu ko defee déparé fa pour mën a soog a ñëw développé ci thèse bi maanaam ci loolu yi ñu tuddee école de pensée wala madrasa fikriya mutakaamila nga xam ne loolu moom ci gannaaw bu ñu xamee mbind yi ba noppi ci la ñuy soog a mën a xamee importance bi ak dëppoo gi mu dëppoo ak mbind yi loolu kon damay indi mbind yooyu yan la loolu nag mbind yu wuute la yoo xam ne mën nañ koo xaajale ci juróom-ñetti xeeti mbindiin am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee ay maqaalaat am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee ay rasaayil am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee ay xitaabaat mooy ay discours bu dee maqaalaat article rasaayil ay lettre yoo xam ne da ko bind ay xitaabaat ay discours yoo xam ne da ko bind yëpp ci arab am na ci loo xam ne ay mafahim la ay concept yoo xam ne da koo développé définir ko bind ko mu nekk mafahim ay baat yu wuute nekk ay concept am na ci yoo xam ne ay taqyidaat la ak i taaliqaat mën nañ ko dugal foofu ay tënk yu muy def yoo xam ne ci yeneen mbind lay doon ak xeetu ak beneen sinf boo xam ne ay ijaazaat la ay ijaazaat yoo xam ne da ko bind ngir maanaam lu mel alwudul maxuus mu bindal ko kenn bàyyi mel noonu ay ijaazaat am na ci xeeti mbind yoo xam ne mën nga koo duggee ci maanaam ay taqaaris la ay taqaaris maanaam koo xam ne dafa bind ab téere masalan baa mu bind am mbind mu bindal ko ca téere booba wala ca mbind mooma
ngir di ko ca di maanaam di wax solos mbind mooma loolu la ñuy wax ay taqaaris. am na ci mbind yi moo xam ne it mën nañ koo dugal ci sinfu ci xeetu ashaar am na ci loo xam ne du weesar waaye ay way la mooy ay poème la yoo xam ne da ko bind ba tey kon xeet yu wuute la juróom-ñetti xeet yu bokkut la maqalaat am na ci loo xam ne ay rasaayil la am na ci loo xam ne ay xitaabaat la am na ci loo xam ne ay taqaaris la am na ci yoo xam ne ay ashaar la am na ci yoo xam ne ay mafahim la am na ci yoo xam ne ay ijaazaat la am na ci yoo xam ne dañ koy dugal ci ay taqiidaat ak i taaliqaat kon yooyu mooy yan maqalaat yi mënuñ cee tudd li mu bind tuddee ko alqalbu aalamu min awaalimillahi allati la tuxsa mooy xolub doomu aadama en tant que ab monn wala maanaam ab monn ci monn yi si borom yi si borom dafa bindul ay mbindeef yoo xam ne du jeex am na ci ñu xam am na ci ñu xamul duñ xamul mu ëpp fuuf ñu xam kon day mën ne ab xol moom it da ko jàppee ab monnu boppam ci monde yi nga xam ne si borom bind na ko. am na ci day dugg ci maqaalaat yooyu al insaan wa xayaatu zaatihi al xaasa mooy doomu aadama ak vie personnelle am loolu it ci mbind yooyu lay dugg. am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee xayaatu shaxsiyat al insaan al amma loolu it doomu aadama ci dund façon dund vie sociale bi muy dund ci biir société bi loolu it ci maqaalaat yi la. am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee alxayaatu fil qarni ashrin mooy doomu aadama dund gim évolution bi am ci dundu doomu aadama ci kaw suuf ba agsi ci 20e siècle. am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee maqaalun fil mujaahada mooy mujaahadatu nafs nan lañ ko war a defee ni defee jihaadu nafs loolu it mbind la mu yaatu di dugg ci maqaalaat yooyu ci article yooyu. am na ci loo xam ne ci ay jaar-jaaram ci la ko bind tuddee ko muruwul xayaa loolu it nekk ay tënk yu am solo. am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee as-salaah maqaalun fi salaah am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee ash-shajara ramziya ila maani saada al abadiya kon yooyu yëpp ci mbind yooyu ci lay dugg. ba tey ci rasaayil yi mën ba tey li ñuy wax shibu xalwa am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee shibu xalwa nga xam ne ab xalwa bu mu defoon ak la taxul mu def ko ak nan la ko defee ak lan la ca jëlee yooyu ci mbind yooyu la. ba tey aljamaal la mooy dëgg jamaal wala beauté ab taar loolu yi day dugg ci mbind yooyu. fikra diiniya am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee fikra diiniya nga xam ne ay tolluwaay la ba tey loolu yi day dugg ay tolluwaay boppam ak ci wàllu diine bu ko defee loolu it day dugg ci maqaalaat yooyu. am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee shaxsiyatu cheikhina Ahmad al Xadim mooy personnalité de Cheikh Ahmadul Xadim nga xam ne moom ni mu déggee sëriñ bi ak ci anam yu wuute loolu it ci min yooyu ci lay dugg. ba tey bu ñëwee ci rasaayil yi mën nañ cee tudd risaala fi tarbiya nga xam ne éducation religieuse maanaam tarbiya diiniya loolu it ci lay dugg loolu it ci min yooyu la. kalimaatu yi jaasi shaxsiyat Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne moom it ab risaala la bu mu bindoon professeur Iba Der Thiam moo ko sàkkoon ci moom mu def ab tënk ci Sëriñ Basiru ci benn école buñ doon tijji ca Saloum ci événement boobu mu sàkkoon ci moom mu tënk bind am mbind moo xam ne ci waajuram Cheikh Mouhamadul Bachir moom it mu nekk mbind mu am solo loolu it kon ci day dugg ci rasaayil yi. ba tey boo ñëwee ci discours yi mu nga cee tudd discours boo xam ne ci arab la ko bind ba tey jëmale ko ci président Guinée Conakry bi fi nekkoon Sékou Touré loolu it day dugg ci mbind yooyu. beneen discours bu mbind boo xam ne président iranien bi fi nekkoon jamonoy 91 92 bi mu ñëwee ci dëkk bi ci Touba booba it ci la ko bindoon adressé ko moom it ab discours la woon bu mu bindoon ci arab ab xitaab la. ba tey kon loolu it day dugg ci discours yi. boo ñëwee ci ash'ar yi am na loo xam ne mi ngi ko tuddee mi ngi bind ci xasida gu mu bind ci
Cheikh Mouhul Bachir waajuram loolu it ci ashaar yi ci lay dugg ci poème yi nga xam ne moom def na ko. am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom it ak xasida la. am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ci almahabal ilahiya mooy dëgg-dëgg bëgg yàlla gi mu bëgg yàlla ak bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ak wuute gi ñu wuute benn bu ki nekk benn façon la loolu it ci la ko bind moom it day dugg ci ashaar yi. am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ba tey ci Serigne Salih am na ci loo xam ne mi ngi ko bind ci di ci soññee mooy ñaari bind yu wuute la ñaari maqtaan yu wuute la. am na ci loo xam ne mi ngi ko bind jëmale ko ci Serigne Modou Gueye Parcelles mii ñu xam tabax ay daara ak i école di ko ci soññi. am na ci loo xam ne ci wàllu bopp ay tolluwaayu boppam la ko bind ba tey ci digganteem ak yàlla loolu it day dugg ci xeet yi woo maanaam ci ashaar yi ci poème yi. boo ñëwee ci taqaaris yi masalan taqaaris yi nga xam ne ay da koo bind ngir di ci melal ay téere yu ñu bind wala di ci maanaam di ci tagg yeneen i mbind loolu it mën nañu cee tudd taqaaris bu mu def ci kaamilu Daaru Minaan mushaf bi sëñ Moustapha Dieng bind am na benn taqaaris bu naw bu mu ci def ca mujj ga loolu it day dugg ci xeet yooyu. taqaaris bi mu defal docteur Alxaaji Ndiaye Cheikh Mouhul Bachir wa man hajuhu fi talifi kitaabihi minal baaqil qadim loolu it day dugg ci xeet yooyu ba tey. ak taqaaris bi mu bindal doomam Serigne Cheikh ci téere boobu mu bindoon ci Serigne Bachir ak Cheikh Mouhul Bachir fi sutur ba tey taqaaris bu mu defal Serigne Ahmadul Fadil si Serigne Fallou si ci manzuma bu mu defal tuddee ko Fathul Mannaan fii siirati jaarati rahman moom it nga xam ne manzuma bu am solo la xañ na siiwul lool ci dunduk soxna jaara moom it am na taqaaris bu nga ko ci bindal bu am solo. ba tey siiratu Cheikh Mouhul Bachir moo jaar-jaaru Serigne Bachir yooyu Serigne Moustapha bind te waa muassasatul daayira Fulkul Mashhun ñoom it tarjama ko ci arab moom it ba nga ko yëree ba noppi am na lu mu leen ca bindal kon yooyu yëpp it day dugg ci xeetu woowu. bu dee ijaasaat yi it am na kon loolu mën nañ ko bañ a lim ñu soog a ñëw nag kon ci mafaahim yi mujjee ko ndax moom it da cee am solo lool bu dee maa taqiidaat yi bu dee façon taqiidaat yi ay tënk yu mu def ci Mubiinul Ishkaal bu alqaadi Majaxate Kala téere boobu mu bindoon di ci jàngale nan lañuy ku bëgg a way ci arab maanaam ilmu arud wal qawaafi moom it maxtuuta ba nga xam ne ci la jàngee bind ko ci mbindum loxoom ay taqiidaat yu mu ca def ak i mën nañ ko tuddee ay xawaash yi kon yooyu yëpp kon loolu kon day dugg ci xeetu taqiidaat wa taaliqaat ñu soog a ñëw nag kon ci mafaahim yi nag am na yenn mbind yoo xam ne tudduñu ko lu mel ne adiya ay ñaan yoo xam ne ay ñaani boppam la ci arab moom it yu xóot yu am solo yu yaatu loolu it ci mbind yi la ba tey xulaasa fil himma wal iraada moom it day dugg ci maqaal yi rek ba tey yi nga xam ne façon boobu lañ sinfu boobu xeet woowu lañ njëkk tudd moom it ab tënk ci passif ak taalibe loolu it day dugg ci xeet woowu mu nekk moom it ab tënk bu am solo ba tey waaw kon mën nañoo tënk foofu mbind yi soog a mujjee ci mafaahim maanaam juróom-ñetteelu xeet bi nag gannaaw bi ñu tuddee maqaala lenn ci maqaalaat yi lenn ci rasaayil yi mooy lettres yi lenn ci poème yi ashaar yi lenn ci taqiidaat yi lenn ci maanaam taqaaris yi ñu soog a mujjee nag ci mafaahim yi ndax daa am solo lool ci liñ jëm si mooy wane naka la mbind yi nga xam ne dañ ko gis dajale ko naka la mën a former benn loo xam ne mën nañu koo tuddee ak falsafa mutakaamila philosophie complète wala benn école de pensée boo xam ne bu ñu jàngatee mbind yooyu boole ko am na lu ñu ci war a mën a génne loo xam ne mën nañu ko tuddee école de pensée complète wala madrasa fikriya mutakaamila boo xam ne day isham day am solo ci tabax doomu aadama day wane naka la déggee doomu aadama waaye naka la gisee it doomu aadama naka la bëggee wala naka la gisee ni ñu war a tabaxee doomu aadama yooyu yëpp kon dana ñëw waaye kon dañuy mujjee ci mafaahim yi ndax daa am solo ci wàllu googu mafaahim mooy ay concept ay baat lay doon yoo xam ne moom it ni ko
philosophie yi ni ñu ko xamee ci ak philosophie nga xam ne ñoom moom duñ bëgg a bàyyi dara leen lu ca nekk rek dañ cee bëgg a xalaat seen xalaati bopp mën nañ caa benn baat rek mën nañ caa sonn lool bind ci ay téere lu mel ne liberté nga xam ne mën nañ ci bind ay téere wala jëmmi baatu philosophie rek wala baatu la religion wala baatu bonheur saada wala ay baat yoo xam ne naka jëkk maanaam ñi nga xam ne ay xalaatkat lañ dañ ci nangoo sonn di ci niñ ko gisee seen bopp maanaam ñi leen jiitu nañ ko gisee woon waaye ñoom it niñ ko gisee ba mën caa génnee loo xam ne mooy seen xalaat yi bopp loolu philosophie ñoom leen lu ci nekk rek ñoom dañ ciy bëgg am xalaat dañ ciy bëgg a dem ba am ci lu yaqiin loo xam ne lu am certitude lay doon bu ko defee loolu moo tax mu am solo ci wàllu googu waaye nag loolu yimul rek ci philosophie waaye ba ci ñun l'islam ji it lu ñu xam la ñu xamee lañ ak fonk baat yi loolu lépp day dugg rek ci wut dëgg ba nga xam ne leen lu ci nekk rek yow da nga ko gëstu sonn ca maanaam li nga am ci ay kattanu yooyu ñu mën a xamee nga jëfandikoo ko ngir àgg ca ba mën a xam dëgg-dëgg mbir ma loolu it lu lislaam loolu la'allakum taqiloon yooyu muy wax ak la'allakum tatafakkarun yooyu ak la'allakum tazakkaruun ak wala liyadabbaru ayaat yi yooyu yëpp kon day dugg ci buntu boobu kon mafaahim yi bokk na ci mafhumul falsafa jëmmi philosophie ci jëmmi boppam ni mu ko déggee moom Sëriñ Muntaqa mafhumul xikma ci ni mu ko déggee li ñuy wax sagesse xikma ad-diin la religion ni mu ko déggee moom it définition am boppam al iman ci jëm boppam nga xam ne moom it lu ñëpp mooy sunu capital rawatina ab jullit moom it naka la ko déggee al islam noonu al ihsaan noonu al xayaa noonu jëmmi rek dund mooy lan la vie mooy lan al xayaa mooy lan al muashara wal udwiya li ñuy wax nekk maamour vivre ensemble ni mu ko déggee ak ni mu ko gisee saada bonheur wala texe loolu it nga xam ne ñëpp moom la ñuy wut adduna bi foo dem rek kaka xam ne kaka xamut maanaam bonheur lay wut wala maanaam lu ko neex daal am rek satisfaction ci jëm boppam kenn ku nekk daanaka loolu lay wut na nga koy wutee mu wute waaye moom it kon loolu naka la ko gisee alxubbu amour mooy bëgg mooy lan loolu yëpp ay concept philosophique la yoo xam ne moom it am na ci xalaat yi boppam almaarifa jëmmi connaissance jëmmi boppam sax mooy lan ndax loolu it ay définition la ay mën nañ cee dégg ni wuute yoo xam ne boo gëstoo da nga xam ne moom it wax nañ ci wax yi wuute waaye moom it bokk na ci concept yi nga xam ne taxaw na ci bind ci ay xalaatam ak tawxiid ci jëm tawxiid yi noonu moom it définir na ko moom it ci mafaahim yi nga xam ne bind na ci xalaatam la al yaqiin noonu dëgg yaqiin mooy lan al xaqiiqa noonu al xaq noonu al istiqaama noonu al istiqaama moom it mu taxaw ci définir ko ci naka la ko déggee moom it al ibaada noonu al ubudiya noonu al xurriya al xaqa noonu kon ay yeneen mafaahim yoo xam ne moom it bokk na ci mafaahim yi mu taxaw lu mel ne al amaana inna aradna al amaanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula nga xam ne lu am solo la ci doomu aadama amaana moom it mufassiruun yi firee ko firi nuy wuute waaye moom it mu am ci xalaat am na noonu mu ko gisee al amaana ci jëm boppam ak yeneen ad damir al shuur al maarifa maanaam al amal mooy lan al tafkir yooyu yëpp kon ay baat la yoo xam ne as-salaax ay concept daanaka kon maanaam lu yaatu la loo xam ne boo ko toppee leen lu ci nekk boo duggee ci biir mbind yi it maanaam am na ci concept yoo xam ne da ko yi ma tudd moom da koo beral boppam firil ko boppam ci xaaju boppam waaye bu duggaate ci biir yi njëkkoon tudd ci maqalaat yi ci gën a waate yeneen i concept yeneen mafahim yoo xam ne it ci buy bind ci benn ci yooyu ñu tuddoon da nga ko ci fekkaat da ciy taxawaat
di ci génn ay xalaat boppam comme ni ma ko tuddee ni ma ko ñëwee sànq te mooy amaana boobu ma tudd ak lu mel ne damir ak tafkiir ak shuur ak yu mel noonu yëpp boo delluwaatee ci biir maqalaat yi da ngay gisaat ne buy bind sax day taxawaat ci baat yooyu kon ba ci mahabba boobu ma tuddoon sànq yooyu yëpp kon day dugg ba ci almuridiya ak talibe wala yoon yi mooy lan ak li koy composé yooyu yëpp kon ay baat la yoo xam ne yëpp taxaw na ci kon xeetu woo mooy xeetu yi nga xam ne mooy xeetu juróom-ñetteel wi ci ku bëggoon a classifier mbind si Muntaxa yi waaw kon mafahim yi concept philosophique yi ak scientifique yi nga xam ne moom taxaw na ci leeral ko kon loolu moo indi test bi kon mooy mbind yi nga xam ne gis naa ko yàlla dogal gis naa ko dajale ko taxaw ci xalaat ci gëstu ko jëm koo dégg kem kàttan ba gis ne lii daal kon war naa mën a maanaam boobaa li ciy des mooy bu ci bëggee bind pour wan ko nit ñi pour présenter ko nit ñi doo maanaam jéego bi njëkk moom mooy nga dajale ko bañ xam ne lii mi ngi fi waaye nag jéego ñaareel bi gën a xóot nag mooy nga fexe ko exploiter ci anam goo xam ne dana gën a mën a jëriñ nit ñi yow dañ ci gën a mën a jariñu nit ñi dinañ ci gën a mën a jariñu ku nekk maa présenté ko noo xam ne fu mën a àgg ci adduna bi it danañ ko mën a dégg danañ ko mën a jariñoo rawatina ci contexte bi nga xam ne lu adduna bi soxla la mooy ndax lépp dafa jëm ci doomu aadama ndax bi ma xoolee lépp rek daa day concentré wu ci doomu aadama ci jëm boppam ji ak ci yi ko séq ci yoo xam ne dana mën a jagal ak dundam ci li ko fi indi te mooy jaamu yàlla ak dundal kaw suuf si kon loolu kon bi loolu amee kon ci laa ne kon ci ban cadre ci laa laaj kon ci ban cadre théorique scientifique ci lañu war a jëlee mbind yooyu jàngat ko kon loolu moo indi madaxal bi moo bind tuddee ko madaxal il tasawul xadaari li Cheikh al Muntaxa fi binaal insaan mooy kon dama ne koo jàngat day xam ne kii doomu aadama mooy centre bi ci lim bind lépp waaye it ab philosophe la boo xam ne leen lu ci nekk wane na ci xalaatam rawatina boo delloo ci philosophie ci jëm seen bopp maanaam ñoom ni ñu bindee ne loolu lañ soxla ci ab philosophe te mooy tontul ñu ci ñeent question yu mag yoo xam ne yeneen question yu ndaw yëpp da ci mën a dugg te mooy question de connaissance xalaatkat bi wala philosophe bi war na caa am xalaat war na cee tontu mooy li ñuy wax théorie de connaissance boobu moo jiitu mooy doomu aadama ak xam-xam aku xamam ñaareel bi mooy nazariyatul axlaaq éthique mooy war nañu cee tontul moom philosophe bi moom xalaatkat bi lan la ci gis la moo ci xalaatam troisième question bi mooy kon doomu aadama ak yi jëfam troisième question bi mooy question d'espérance wala question de religion maanaam doomu aadama ak dunduk diineem gi nga xam ne moo koy indil bonheur wala boog doomu aadama ak mébétam ak bëggam loolu war nañ cee wax xalaatam la mooy indil doomu aadama ba aajo mën a faju wala li mu bëgg mën a am ci ak dundam wala ba mën a am bonheur ci ak dundam loolu mooy mu nekk question philosophique bu mag boo xam ne ñoom it dañ naan ku bëgg a dugg ci seenub diiwaan faaw it mu am ci xalaat mën koo tontu. quatrième question bi nag mooy jëmmi doomu aadama ci boppam mooy kan mooy jëmmi doomu aadama ci jëmmi boppam mooy l'homme moom mooy kan ci dëgg-dëgg kon ñeenti question la yoo xam ne ci laa déparé pour def ko jàppe ko benn cadre théorique philosophique scientifique boo xam ne dañ ci mën a dugal dañ ci mën a xoolee mbindi Sëriñ Muntaxa yooyu ma dajale yooyu ni ma ko waxee sànq kon foofu ci la ñuy duggee ci maanaam ci bunt yi ci chapitre yi nga xam ne moo composé test bi te mooy buntu bu njëkk bi mooy nazariyatul maarifa fil fikr al insani wal islami mooy théorie de connaissance ci bala ngaa ñëw ci moom Sëriñ Muntaxa ni mu ko gisee ci wàllu recherche académique it ba tey faaw war ngaa ñëw wax li fi nekkoon lan la mooy ci wàllu
pensée humaine liñ jot a bind ci nazariyatul maarifa théorie de connaissance loolu it nga taxaw ci gëstu ci ñi ci njëkk a bind niñ ko gisee ak lañ ca bind ak fañ cee toll fañ cee yam soo ñëw ci biir lislaam ñoom it kàngam yi xalaatkat yi ci biir lislaam ci wàll yu wuute tàmbale ko ci histoire lislaam ñoom it liñ jot a bind ci wàll googu ñoom it lan lañ ci xalaat ak fan lañ ci yem loolu kon moo indi buntu bu njëkk bi te mooy nazariyatul maarifa fil fikr insaani wal islaami mooy théorie de connaissance ci pensée humaine ak pensée islamique foofu kon moom it lu yaatu la loo xam ne yaakaar naa ngir waxtu wi du ñu may ñu taxaw ci ndax jimmi gisuñu si mun taxaw moo ñu gën a ñor waaye nag faaw ñu junj ko ba xam ne loolu it ca laa tàmbalee ba ma ci pensée humaine ak ci pensée islamique soo ko ñëw nag ci jëmmi nag man it ci gannaaw ba ma gisee liñ ci bind ci philosophie yu njëkk yi ak xalaat ko du njëkk yi soog cee teg ci biir lislaam ñoom it niñ ko gisee rawatina ci maanaam ku mel ne imaam ad-Dabusi ci waroon xam-xam yi ci xalaatkatu jullit yi rawatina ci ilmu usul fiqh la gën a siiwee ku mel ne imaam Abu Talib al-Makki moom it ci waroon xam-xam yi jullit yi yu siiw yi ci wàllu tasawuf rawatina la gën a siiwee lim ci bind ci xuutul qulub Dabusi lim ci bind ci taqwiimul adilla ci buntu mujj ba am na buntu bu mu tuddee baabun fi ahwaali qalbil aadami qabla al ilmi wa baada al ilmi mu nekk buntu bu raar bu am solo bu xóot boo xam ne dañuy fàttali ku mel ne John Locke na mu gisee woon xelum doomu aadama en tant que rek bu ñu ko jàppee benn page boo xam ne dara nekku ca nan la ci xam connaissance di duggee moom John Locke moom noonu la bindee noonu la théorie connaissance daa jàpp ne doomu aadama buñ ko xoolee ci jàppee ko xelum doomu aadama bu ñu ko jàppee benn page boo xam ne dara nekku ca nan la ciy xam di duggee fan lay jaar ba xam-xam dugg ci am xelam moom foofu la déparé loolu nag ba ma ci accès ba ñëw ci pensée islamique ñoom ni ñu jàngatee théorie de connaissance ma gis nag li ci imam Dabusi bind ca buntu ba mujj ci taqyimul adilla mu tuddee ko baabun fi ahwaali qalbil aadami qabla al ilmi wa ahwaalihi baada al ilmi fala déparé soo ko ñëw ci Abu Talib al Makki al imam al Juwayni al imam al Ghazali al imam al Qarafi ñoom ñëpp nekk ay kàngam ci diine ak ci xalaat ñuy jàngat seen i rawatina ku mel ne Ghazali ñu jàngat seen i xalaat fu nekk ci àdduna bi traduire ko ci langue yi wuute ñooñu it kon nan lañ jàngatee wàllu googu soo ko tëjee nag ci man it bu ma boolee loolu lépp it nan laa ko gisee ci wàllu yu wuute ci laa soog a ñëw nag ci théorie de connaissance ni ko Sëriñ Muntaqa gisee loo mooy buntu bu ñaareel mooy nazariyatul maarifa al wujudiyya wal insaniya wal ijtimaaiya wa taarixiyya inda Cheikh al Muntaqa buntu bu ñaareel bi noonu la tudd mooy kon nan la gisee adduna bi ñuy dund ak dund gi de manière générale waaye doomu aadama nan la ko gisee société bi ñuy dund nga xam ne doomu aadama maanaam doomu aadama yi bokk di dund loolu nan la ko gisee évolution doomu aadama ci kaw suuf nan la ko gisee loolu bi ñu ko boolee mu laa tuddee théorie de connaissance Sëriñ Muntaxa ci rek ni ma jàngatee mbind yooyu ma tudd waaw kon loolu mooy buntu ñaareel bi kon ci la ñuy gën a taxaw waaye loolu it lu yaatu loo xam ne duñ ci mën a xuus loolu waaye rek am na ay départ yu ma mën a départ yoo xam ne danaa ko mën a bàyyee ñi nga xam ne dinañ dégg bu ko defee buñ delloo ci téere bi it lu mel ne fooy tàmbalee ci wàllu maarifa ni mu tàqalee al maarifa connaissance philosophique connaissance bi nga xam ne moo la tuddee sagesse al hikma ak connaissance religieuse bi nga xam ne moom diine la da koo tàqalee masalan philosophie danaan moom waayun min al fikri al falsafa hiya waayun min al fikri wa dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaayiqiha maanaam philosophie pensée lay doon boo xam ne day bàyyi ko ci conscience maanaam conscience lay doon boo xam ne waayun conscience lay doon boo xam ne day bàyyi ko ci xalaat kon xalaat lu ci am solo la
waaye nag du xalaati kase waaye dabtu kasir min al umuri wa ashyaai wa daqaayiqiha mooy da ngay lijjanti da ngay xamandoo nag lu baree bare ci mbiri adduna yi ci mbir yi nga mën koo lijjanti kon day mel ne foofu yi dañ ci mën a déggee li nga xam ne day mën a dellu rek ci dabtu nga xam ne mbiri adduna yi ñu mën a xool dégg ko ñu mën a xool gis ko ñu mën a diglu dégg ko ak yu mel noonu yi nga xam ne mën nañ koo làmm may 5 sens yi nga xam ne yi maanaam kon foofu dañuy maanaam dañ cee mën a génnee loolu 5 sens yi nga jëfandikoo ko pour mën a xamanoo lu bari waaye sam xel it nga jëfandikoo ko pour mën a àgg ci benn conscience boo xam ne dañ ca mën a àgg kon loolu moom la jàppee philosophie waaye ci biir définition boobu rek ci biir concept boobu rek dañ ci mën a diggaatee it xam-xam mën a jógee ci moom ni mu ko déggee soo ko ñëw ci alxikma daana alxikma hiya ilmu ma huwa al afdalu min kulli shay'in mooy mbir bu nekk nga xam la ca gën kon mooy sagesse kon alxikma moom noonu la ko déggee kon moom li muy gën a lijjanti rek mooy li ñuy wax vertu yi ak yi gën rek yi gën mbir bu nekk la ca gën lay gën a lijjanti ca rek di xam li xew rek kon loolu maanaam kon moom noonu la déggee alxikma soo ko ñëw ci addi almaarifa alxikmiya kon mooy loolu almaarifa diiniya mais connaissance religieuse nag lay wax naan moo gën ci xam-xam yëpp kon loolu day mel ne foofu yi dañ ci mën a déggee wa diinu afdalul umuri wa ahda sabilin min jamiiha ila al xayri wa saada al xulóodiya kon diine moo gën ci mbir yi moo gën a mooy li gën a mën a yóbbee indil doomu aadama njariñ ak texe goo xam ne gu sax dàkk lay doon bu faaw kon loolu it ku déparé woon maanaam foofu la ñuy mën a déparé pour soo fa laa déparé pour mën a génne yi ñu ci mën a génne ci ni mu classé façon maarifa façon xam-xam yu wuute yi ak yi nga xam ne it ci la xam mën a soqee ko ci falsafa ci xikma ci diin masalan boo ñëwee ci ruyatu alkawniya gisin gi mu gisee adduna bi maanaam boo ñëwee ci concept yooyu ma doon tudd sànq fi muy taarifee définiree al istiqaama danaan moom mooy at tawxid hiya tawxidu wal yaqiinu hiya tawxidu wal yaqiinu maa dawaami shukri mahma kaanat al xayaatu fi dawaami al xaraka daan istiqaama mooy wéetal yàlla ak am yaqiin ci yàlla gu ànd nag sax dakk ci sant yàlla nu dund gi mën a saxee ci di maanaam ci wéy gi muy wéy maanaam lu dund gi mën a lu mën a xew ci dund gi lu dund gi mën a dem rek nga sax dakk ci wéetal yàlla am yaqiin ci yàlla sant yàlla kon foofu mu ne at tawxiid kulluhu maarifa mu ne wéetal yàlla nag lépp ci maarifa la lépp maarifa la génn ko yaqiin am yaqiin ci yàlla it lépp wal yaqiinu kulluhu taa am yaqiin ci yàlla it lépp boo ko toppee ci topp yàlla ci lay dellu dëgg-dëgg yaqiin mënoo ko am te topp yàlla ba mu indi la yaqiin googu mu ne wa xarakatul xayaati kulluha nizaamun waaye nag ma doxuk àdduna bi dund gi ak yëngatoom mu ne lépp ci nizaam ci la tegu maanaam ci organisation ci la tegu ci ay normes yu strict ci la tegu daane laysat binqilaabatin wa taxayuratin bila xududin wala intizamatin kama yazumuha al baadu nekkul ne rek dund gi ay maanaam lu ñëw di dem rek lu ñëw la leen tegu ca ay toujours changement di am lu ñëw la leen tegu ca ci loo xam ne amul ay frontières yu ko lal fu mu tàmbalee ak fu mu yem ak aw doxaliin yoo xam ne maanaam ca lay tegu ay normes ay règles mu ne dund gi demewul noonu comme ni ko ñenn ñi gisee foofu day mel ni da ci jéem a critiquer bu xóot ci anam gu xóot li ñuy wax marxisme al marxiya rawatina ci seen almadiya jadaliya boobu ñuy wax nga xam ne day mel ne dund gi daal moom da ñëw rek daa jékki-jékki am te it lu ñëw rek daa ñëw rek waaye nag nekkul ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yemi
leen lu ci nekk am na ci aw tëriin ay règle ay normes yoo xam ne ci la sukkandiku kon moom ku déparé woon foofu day daal di mën a xam day daal di mën a tàmbalee dégg gisinu yu mu gisee dund gi kon dund gi ci ay règle ci ay normes ci la tegu kon loolu war na kon question yi ñëwaat mooy kan moo teg règle yooyu kan moo teg norme yooyu te loolu lépp kon ay question lay yoo xam ne yooyu yëpp tudd nañ ko ci biir waaye rek damaa jubloo tudd taxi boobu rek mu nekk am muntalaq ab point de départ boo xam ne ci lañ déparé pour mën a analyser nag yaatal ci ni mu gisee dund gi ru'yatu fil xayaa wa ru'yatu fil kawn vision du monde kon moom noonu la gisee adduna bi ci tënk ba tey leneen lu mu waxaat dañ cee mën a déggee ni mu gisee adduna bi ba tey adduna bi ndax maanaam ban rôle bi nga xam ne doomu aadama bi da koy jouer maanaam rawatina jullit bi moom la war a jouer ci dund googu gon ginnaaw lépp dafa tegu ci ay normes ci ay règles am fu mu tàmbalee am fu mu yem am na ku ko créé te mooy suñu borom loolu lépp kon xañ na duñ ci mën a ñëw waaye kon loolu war naa benn rôle boo xam ne moom doomu aadama bi moom lay joué kon ci biir dund googu nga xam ne am na fu mu tàmbalee am na ay xudud am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem waaye am nizaam la it comme ni nga ko tuddee wa harakatul xayaati kulluha nizaamun kon dund gi lépp ci ab système bu wóor la ci organisme bu wóor la boo xam ne noonu la ko si borom bindee moom noonu la ko gisee kon ban rôle la doomu aadama bi war a am ci dund googu foofu it yaatal nañ ci liñ ci bind waaye ba tey mën naa tudd benn texte boo xam ne it dañuy dimbali ci départ ci foofu point de départ la ba tey daa am loo xam ne da ko bind daan ne aljawaadul waxiidu fi hada safari li muslimin farisin huwa tawxiidu kon day mel ne dund gi am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem ci ay norme ci la tegu ci ay règle ci la tegu kon day mel ne kon ab tukki la kon ab xaraka la kon day dox di dem taxawut kon am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem kon day mel ne kon ab safar la kon ab tukki la kon day mel ne doomu aadama bi rôle bi daa war a teel xam ne moom ci ab tukki ci la nekk am na fu mu tàmbalee am na fu mu war a yem moom mu ne kon aljawaadul kon tukki bi mu ne kon dangay ajowaa ay jumtukaay mu ne aljawaadul waxiidu fi hada safari li muslimin farisin huwa tawxiidu ginnaaw dund gi moom day dox di dem taxawut ci ay norme ci la tegu am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem kon yow war ngaa xam sa rôle mu ne rôle doomu aadama mi nag kon day mel ne rek moom ab gawar la war a nekk daa war a wut ab jumtukaay tukki bi mooy lan mu ne mooy tawxiid a wéetal yàlla kon day mel ne war naa aw naaru góor wala ab oto wala ab avion boo xam ne ci lay tukkee mu ne loolu nag na nga jàpp ne yow mooy tawxiid a wéetal yàlla mu ne awal xakamatu fi ruku bi bu fekkoon aw naaru góor la nga war ci sa tukki bii di tukki ci biir doxinu dund gi mu ne alxakamatu fi ruku maanaam ni nga koy waree nag gannaaw boo amee naaru góor bi ngay tukkee te mooy wéetal yàlla tawxiid noo koy waree muy ni nga koy waree nag hiya wal xakamatu fi ruku bi hiya al aqidatu saxiixatu al akidatu ar raasixatu mooy pas-pas bu wér bu dëgër maanaam bu dëgër bu sax mu ne gannaaw tawxiid wéetal yàlla waaye nag ak pas-pas ya ngay fas nag sab xol xamee ko sam xel fas ko sab xol pas-pas yooyu daa war a nekk pas-pas bu wér bu dëgër bu sax hiya al aqidatu as saxiixatu al akidatu ar raasixatu kon noonu la ñuy waree fasu naaru góor yi nga xam ne mooy tawxiid mu ne was sarju mooy teg gi gannaaw boo ko waree it war nga am ak teg goo xam ne ci ngay teg kaw fas wi naaru góor yi teg gi nga xam ne mu gën a yombal toog gi mu ne teg googu mooy attaatu huwa taatu bimtisaalin wajtinaabin mooy topp yàlla ci jëfe ndigal bàyyi tere mu ne walibaasu raaki bi yow mi war fasu naaru góor woo nga xam ne mooy tawxiid ci tukki adduna bi tukki dund gi mu ne walibaasu raaki bi mooy sa yére yi nga sol nag yow mi nga xam ne yaa war fasu naaru góor woowu
wa zinatuhu ak taar bi koy taaral moom yére yi hiya makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet yi. gannaaw boo amee façon naaru góor te mooy tawxiid kon ya am nga jumtukaay pour dem nag waaye nag na nga koy waree mooy pas-pas yu wér yu dëgër yu sax waaye nag teg gi ngay teg ci kawam mooy topp jëfe ndigal bàyyi tere waaye nag yére ya ngay sol yow mi ko war nag mooy jukkookaay yi maa jukko yu rafet yi. mu ne wa taamu raakibi wa alaful jawaadi huwa shukru daimu fi kulli xaalin mu ne nag liy xontu naaru góor woowu li koy xont moom naaru góor yi nga xam ne yow mu nga wut ngir jéem a dem nag ci tukki boobu nee na mooy sant gu sax dàkk nag ci ak lu mën a xew ci tukki boobu mu ne wa taamu raakibi huwa xubbul xaalis waaye nag yow fasu naaru góor yi mooy tawxiid kon tawxiid li koy dundal mooy sant yàlla mooy fasu naaru góor wi nga war ngir ci tukki bii te mooy dund gi nga xam ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem ci ay norme ci ay règle ci la tegu dara du génn ci norme yooyu mu ne kon fasu naaru góor woo nga war nag woo nga war ngir dem ci tukki boobu li koy dundal li koy xontu mooy sant yàlla gu sax dàkk kon tawxiid li koy xontu mooy sant yàlla gu sax dàkk ashukuru daayim fi kulli xaal waaye nag yow mi ko war nag lii lay dundal mooy wa taamu raakibi huwal xubbul xaalis mooy bëgg nag gu sell gu raxul dara ci yàlla ak fa nga jëm te mooy ëllëg yawmal qiyaam mu ne walli jaamu mooy nag laab gi nga xam ne nag mooy téye fasu naaru góor woo nga xam ne ci la ñuy tukkee te mooy tawxiid laabug tawxiid mooy huwal himmatu muy itte ju kawe mooy tax nga sa wéetal yàlla mooy fasu naaru góor woowu ci yitte ju kawe ci nga koy doxalee nag ndax ma ngaa taxaw waaye nag yitte ju kawe nag mooy tax nga mën a dox di mën a dem gannaaw ba nga amee loo war gannaaw ba nga amee loo toog gannaaw ba nga amee loo sol gannaaw ba nga amee loo xontu naaru góor woowu kon mën nañoo déparé foofu rek ci taxi boobu pour mën a xam daal di teel a mën a jëli ban vision la am ci adduna bi ci dund gi bu ko defee loolu bu nga booleek façon ni mu séparé xam-xam mooy connaissance al maarifa al falsafiya al maarifa al xikmiya al maarifa diiniya laa di xam yi ni mu gisee adduna ma rôle bi doomu aadama bi maanaam ni mu gisee adduna bi te mooy ci nizaam ci la tegu te it lépp am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem am na ci ay règle ci ay norme ci la tegu loolu lépp ki ko teg kon mooy suñu borom kon ban rôle la doomu aadama bi war a am kon rôle boobu mooy ni mu ko waxee jàppee boppam kuy tukki ndax ginnaaw xaraka la nga xam ni kon toujours dund gi day dem taxawut kon yow it nga xam ne kon ci ab tukki ci nga nekk am na kon jumtukaay yoo war a am jumtukaay yooyu mooy yooyu ma tudd kon foofu nag fi lay benn question ñëwaat te mooy kon kan mooy doomu aadama bi nga xam ne wax nañu ab rôle am wax nañ ne daa nekk ci ab tukki moom sax far mooy kan moom doomu aadama mooy kan ba tey loolu day dugg ci théorie de connaissance bi ba tey nazariyatul maarifa boobu ñuy wax ba tey kon foofu it sëñ bi tontu nañu bi nga posé question boobu ba tey tontu nañu ci question boobu kan mooy doomu aadama boroom rôle bi nga xam ne mooy centre bi ci dund gi mooy tukkikat bi gannaaw bu mu waxee la muy tukkee ak fu mu koy jaaree ak jumtukaayam yëpp ni ñu ko leeralee sànq kan mooy doomu aadama foofu alxayaatu al insaan wa xayaatu zaati al xaasa ci la importance bi di ñëwee foofu maqaal boobu article boobu moo ñuy tontu ci question boobu kan mooy doomu aadama moom si mun taxaa mu ne doomu aadama hiya fazaatul insaani ndax li mu tuddee la vie personnelle de l'homme al insaanu wa xayaatu zaati al xaasa daal def benn xawsay entre parenthèse an nafsu wal qalb war ruux noonu la ko bindee titre bi noonu la ko titré an nafsu wal qalb war ruux gannaaw bi mu defee entre parenthèse mooy l'âme le cœur l'esprit xëy na loolu ab traduction la mooy bakkanu bi doomu aadama xelub doomu aadama ruux doomu aadama nee na mooy composé doomu aadama waaye leen lu ki nekk it am na ay
yu koy ay caractéristiques ma ay muwasafaat ay melo ay xuduut ay frontière fu mu tàmbalee fu mu yem leen lu ki nekk it sëñ bi ñàkkuñu ci tontu fu mu ko tàmbalee fa zaatul insaani hiya ruuxu wa nafsu wal qalbu jëmmi doomu aadama ji mooy kan mu ne doomu aadama ci gàttal rek ñett la composé wu mooy ruux nafs qalb ma esprit âme cœur wala l'intellect te mooy xel ma xol bakkan ruux xañ na mu ne nag wa xayaatu zaatil insaani li salaasi maraaxila dundu doomu aadama 3 étapes la ba tey kon dañuy delloowaat ci sànq ni mu jàppee dund gi te mooy safar ni mu ko waxee ci waaye bu ñëwaatee ci maqaal bi article bi ba tey ni mu waxee dañuy daal delloowaat ci gisinam ci adduna bi kon gisinam adduna bi dafay lëkkaloo toujours ak gisinam doomu aadama moo tax mu ne fii fa zaatul insaani hiya ruuxu wa nafsu wal qalbu wa xayaatu zaatil insaani li salaasi maraaxila dundu doomu aadama ci 3 étapes ci la composé woo ci lay composé woo 3 étapes noonu la ko waxee salaasi maraaxil mu ne al ula noonu la ko waxee al ula marxalatu nafsi min al xayaati zaatiyati lil maxsuusaati mooy étape bi nga xam ne étape de l'âme la nga xam ne étape bi nga xam ne moom dund bakkan la dund sensuel la goo xam ne 5 sens rek muy dund muy gën a dund mooy marxalatu nafsi min al xayaati zaatiya lil maxsuusaat mooy étape bi nga xam ne ci la bakkanu doomu aadama di dundee nga xam ne maxsuusaat yi nee na moo koy fësal dund googu mooy les 5 sens yi dana dégg dana gis bu laamee dana xam bu mosee dana yëkk kon yooyu maanaam kon yooyu nee na mooy représenté étape bu njëkk bi ci dund doomu aadama mu ne deuxième étape bi al marxala thaniya hiya marxalatul qalbi min al xayaati zaatiyati lil maqulaat deuxième étape bi mooy dund xol wala dund xel dund xol la ko tuddee marxalatul qalbi étape du cœur waaye nag min al xayaati zaatiyati lil maqulaat mooy waaw mu ne dund xol nag li koy représenté li koy feeñal mooy maqulaat yi nga xam ne doomu aadama da ciy réfléchir da ciy xalaat di ko xam nga xam ne nekkul rek lu muy dégg wala lu muy gis ci 5 sens yooyu waaye ci biiram day xalaat ci xelam di ko xam ci mbir yi mu ne loolu moo koy dundal deuxième étape bi bu ko defee ci biir loolu nag am na ki loo xam ne lu muy xam la waaye am na ki loo xam ne sax ci xel moomu muy jëfandikoo ci la koy mën a yëgee ba dafay daal di feeñ ci ay jëfinam ku jëfandikoo xelam di jëf bokkut ak ku jëfandikoo xelam di jëf bu ko defee mooy troisième étape bi nag mooy marxalatu ruux mooy étape de l'esprit mooy étape bi nga xam ne dundug ruux la nag nga xam ne ci la doomu aadama di àggee ci troisième étape bi nga xam ne mooy mottali ak dundam nag te mooy dundug ruux mu mi la xayati zaati lil mafhumaat mu ne loolu nag li koy représenté dundug ruux gi mooy mafhumaat yi mooy yi muy dégg nga xam ne maanaam yi nga xam ne ci ruuxam ci esprit am ci lay basé woo pour mën koo xam nga xam ne basé wu rek ci 5 sens yi ci fi kaw yi basé ko wut ci xelum kase waaye faaw de ak ci benn dimension boo xam ne mooy fi muy jëflanteeg si borom diine yitte ju kawe yu mel noonu gëm yàlla yu mel noonu nga xam ne rek mooy yi nga xam ne rek basé wu ci xelum kase waaye ci ruux doomu aadama ci lay basé woo mu koy yëkk bu ko defee loolu it ku jëfandikoo ruuxam di jëf bokkut ak ku jëfandikoo xelum kaseem di jëf kon day mel ne moom ci gàttal noonu la gisee doomu aadama ne noonu lay composé woo lépp ay étape lay doon yoo xam ne doomu aadama mën naa yem ci benn étape bi rek du ko jeexal mën naa ñëw ci deuxième étape bi waaye fa lay yem waaye nag kon ki mat dëgg-dëgg mooy ki boole 3 étapes yooyu di ko dund waaye nag nan la koy dundee loolu it sëñ bi ñàkk ñu tontu ci question yooyu nan lay dundee 3 étapes yooyu ak nan la koy boolee loolu it ab question la boo xam ne day feeñaat ci mbind mi mu ne walil insaani fi hadihi al marahil zaatiya min al xayaati safratun shaqatun wa mujhida
mu ne doomu aadama bi ma nit ki nag ci état bi yi nga xam ne état personnel la ci dund gi nee na nag am na ci nag ab tukki bu metti bu tiis boo xam ne dana daj lu metti soog a mën a génn soog a mën a compléter 3 étapes yëpp. kon ba tey dañuy delluwaat ci gisanam ci adduna bi ci dund gi ne ab tukki la kon waaye kon tukki boobu kon ci 3 étapes yooyu ak donte étape bu jëlaat ay mën nañ ko tàqalewaat ci étape ba tey waaw dundu bakkan ay mbir la dundu xel ay mbir la du jeex dundu ruux it ay mbir la maqaamaat yi yëpp ci lay dugg maqaamaat yaqin yi yeeg ak tolluwaay doomu aadama yi ci awliyaa yi yeeg ci ñu baax ñi ñëpp ci étape boobu ci lay dugg. kon mu ne kon ab tukki kon bu metti la bu tiis la kon loolu fi la importance bu jihaad kon dëgg jihaadu nafsi wala boog jihaad bi nga xam ne bindaan na ko mu nekk beneen maqaalu boppam ci lay amaatee solo. waaye nag teewut ci maqaal bi ba tey mu ne inna lil insaani fil marhalati al ula maa nafsi bi maxsuusaatiha humuman bu fekkee ci étape bu njëkk bi te mooy étape bu dundug bakkan rek étape de l'âme mu ne foofu ñaare bu ci yemee ci li ko ciy dikkal rek mooy ay humum nga xam ne yi mu bëgg du ko mën a am bu ko defee yi mu yittewoo ci bakkanam di ko yittewoo di ko bëgg mooy humum yi mu ne loolu nag la ko ciy fekk rek mooy wa minhal fitanu wa jami'ul ittirabat ay fitan ay tiisaange ay ñàqare ay tremblement comme ni ko psychologue di jàngalee rek daanaka yooyu rek mooy yem ci étape boobu yooyu noonu ku ca yem daanaka ay yi bëgg rek yi bakkanam di bëgg rek mu ca juddoo te yooyu ay fitan ak i ñàqare ak i tiis rek mu ca juddoo kon étape boobu daanaka mënta ñàkk waaye nag amul solo ci ku ca yem mu ne wali insaani fil marhalati thaniya ma al qalbi bi maqulaatihi muhimmatun mu ne doomu aadama nag ci deuxième étape bi nga xam ne mooy étape bu xol wala xel xol ak yi muy xeltu moom ci mbindam ba tey lu xóot a xóot la ku ci bëggoon taxaw mën na caa indi yu bëree bëri waaye moo noonu la bindee te lu am solo ma al qalbi bi maqulaatihi kon xol mooy xeltu mu ne kon ci étape boobu nga xam ne nag jëmi xol bi mooy xeltu di maanaam mu jëfandikoo xelam moom doomu aadama nee na ay muhimmaat la cay am ay muhimmaat nga xam ne ku jëfandikoo xelam ñaare dana bëgg réaliser dara dana bëgg def loo xam ne nit ñi duñ ko ŋàññi yi dema noonu kon ay muhimmaat ba boog ay projet wala dem liggéey wala ba yu mel noonu daal maanaam rek ay muhimmaat lay doon yoo xam ne rek nekkul ne ci bakkanam rek ci la ko sukkandikoo pour bëgg koo réaliser wala ba bëgg koo jëfee waaye ci xelam ci la sukkandikoo ak ci xalaatam mu ne waaye loolu nag la cay juddoo daal mooy ay wa minha takaalifu wa jamiul mashghulaat waaye ay takaalif nga xam ne kon li nga yëg maanaam li la sam xel jox boo ca yemee maanaam toujours da ngay xat toujours yaa ngi jéem a def dara toujours yaa ngi jéem a liggéey yi ma noonu rek daanaka waaye nag daanaka ca nga yem mën naa am njëriñ nag waaye nag maanaam daal ay takaalif lay doon rek yoo xam ne du jeex mukk ci dund gi ak i ashghal toujours rek yaa ngi ci ay mbir bu ko defee di lijjanti ni nga xamee ne ñu bari ci àdduna bi rek ci loolu ci lañ yem ba xañ na sax tax na waaye nag xañ na ci lañ yem ba nga xam ne sax mën naa am buluñ ci yàlla ak diine ak alaxira yu demee noonu foofu nag kon ci la troisième étape bi di ñëwee te mooy mu ne wali insaani fil marhalati salisati ma ruuxi bi mafhumati himmatun wa minha al a'malu wa jamiu tahqiqat mooy nag ci troisième étape bi nag mooy ruux nga xam ne ci lay àndi ak ruuxam ci la ruuxam di ñëwee ci la yëgee ruuxam ci lay dundee ruuxam ci dégg-dégg yi muy dégg ci digganteem ak ci itam ju kawe maanaam ci digganteem ak yàlla ci tibbi ko ci diineem yu mel noonu mu ne foofu nag ci la himmaat yi di liggéeyee yitte yu kawe yi nga xam ne rek mooy lépp loo xam ne weesu na adduna dem alaxira wala sax mu weesu alaxira dem ci yàlla yi kese nga xam ne adduna daal moo jégg nga adduna alaxira ak yàlla mu la tax a jug mu yitte yu kawe yi muy himmaat yooyu mu ne foofu nag troisième étape bi nga xam ne ruuxam mooy dund himmaat yi ci lay dundee loolu la mu koy indil nag mooy al amal mooy dëgg-dëgg jëf yu sell yi al amal innamal a'malu binniyaati kon foofu dañuy delloo ci xadis boobu innamal a'malu binniyaati kon moo tax mu ne minha al a'malu wa jamiu tahqiqat dëgg-dëgg
jëfi sell yi ak réalisation yi tax ñu naan dëgg jëfi wér yi nga xam ne dafay tegu ci xaq ci dëgg nee na loola moo cay soqi ko kon innamal a'maalu binniyaati te yéene yi toujours dafay am relation ak ruux ak diine ak yàlla muy yéene nga xam ne yéene ci lépp ci la basé woo ak sellal mu ne kon loolu mooy troisième étape bi xam naa bu ko defee loolu mën nañu ci rek waaye noonu la ko toppee ci article boobu kon ci gàttal rek moom ni la gisee doomu aadama ci nazariyatul maarifa bi ci théorie de connaissance bi soo ko ñëw nag ci ni mu gisee ni doomu aadama di ndax lii dunduk personnel am la waaye nag naka la dundaatee ci biir société bi maanaam loolu it 3 étapes la ba tey nga xam ne day delluwaale ci dunduk personnel gi noonu la société bi di dundaatee ba tey mooy alxayaat alxissiya dunduk essentiel ba tey mujtama bi société bi mën naa toll foofu rek waaye nag mën naa dem ba ci dunduk moral nga xam ne société bi dafay ànd di dunduk moral goo xam ne it mën naa yem mën naa am ay frontières nga xam ne diine bokku ci waaye it mën naa jàll nag ba àgg ci dunduk social goo xam ne dunduk moral la gu ànd ak dunduk diine nga xam ne dëgg-dëgg nee na ci la saatul xaalis dëgg-dëgg di mën a amee ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ci ba tax mu sanc dëkk bi nga xam ne dëgg-dëgg daanaka société boobu mooy société bu Sëriñ Tuubaa soo ko ñëw ci ni mu gisee évolution doomu aadama ba tey ginnaaw toujours ci ab tukki la nekk ci étape lay nekk naka la ko doomu aadama dundee nag ci kaw suuf depuis bi histoire amee foofu it am na ci xalaatam mu ne daa mel ne dundu gu ruux mu njëkk a xew daa mel ne doomu aadama bi ñëwee dundu gu ruux xam yàlla maam Adama xañ na bu ko defee dundu gu ruux daal nee na mu njëkk am dundu gu ruux goo xam ne arxut dara di dem ba àgg ci dunduk ci xayaat maanawiya dundug moral goo xam ne dafay dellu ci dundug ruux googu dem nag nee na ba agsi ci 20e siècle nga xam ne dundug matière total dundug matière goo xam ne da jéem a tibbee ci dundug moral gi ci yenn valeur intellectuelle yu dema noonu ci lay tibbee ci contrat social yu dema noonu moom it loolu ku ko bëgg tënk ci wàllu théorie de connaissance bi nazariyatul maarifa kon loolu moo nekkoon buntu ñaareel bi buntu troisième buntu bi nag nga xam ne moo la tuddee nazariyatul axlaaq mooy éthique ci ni ko si mu tax a gisee ba tey loolu it lu ñu yaata la lool bind nañ ci lu yaatu moom it daanaka dama déparé ci alqalbu aalamu min awaalimillahi allati la tuxsa mooy maqaal boobu soo ko ñëw ci masalan maqaalun fi salaax li mu bind ci dëgg-dëgg salaax mooy lan ak almujaahada yooyu noonu mu formé mu nañ jàngat mu jox ñu benn théorie ci moral ci éthique boo xam ne gis na ko bu ko defee nag bu ñëwee ci bu ko defee loolu it kon lu yaatu la loo xam ne duñ ci mën a ñëw waaye nag ci gàttal rek dundug moral ci moom ni nga ko gisee mooy ci xelu doomu aadama maanaam nekkul ne ci ni ko ñenn ñi di waxee nga xam ne aada rek mooy sos moral wala xelum kase la raison mooy sos moral wala diine am na ñoo xam ne noonu la ñuy gisee ci philosophie ak bindkat yi rek mooy sos moral éthique dëgg-dëgg ak yeneen xalaat yu ñu ci am waaye moom boo gisee lim bind yooyu yëpp da ci am ay yoon diine am na ci yoon xel alaqlul baatin loo muy tuddee alaqlul baatin am na ci yoon loolu buñ ci bëggoon taxaw lu yaatu lay doon li muy tuddee ad damir ash-shu'ur mu nekk ay baat yu am solo ci wàllu liñ bind ci éthique ci ku doon gëstu ak yenn soo ko ñëw ci almujaahada it naka la jihaad nafs ci xeex ak sa ñeenti noon yi naka lay formé ba tey jikko ju rafet ba àgg ci salaax boobu ba àgg ci maqaamaat yaqiin yi nga xam ne yooyu yëpp kon diine foofu it fi lay relation di ñëwee ak al axlaaq boo ñëwee nag ci théorie de la religion nazariyatu diin wa tadayyun bi mu am nag nga xam ne histoire doomu maanaam jëmmi diine sànq bi ñëwee ci ni mu gisee diine wa diin afdalul umur wa ahda sabil min jamiiha ila al xayr wa saada al xuludiya loolu da ko wax ci diine am na foo naan ad diin maa xaqa lillahi wa xaquhu maa shaa yafaal wa ayyan kaana maa faal kon loolu aw déggin la gi am ci diine kon mooy li nga xam ne yàllaa ko moom ci jaam bi mooy diine te dëgg-dëgg li moom rek mooy lu ko neex def ak nu mu ko mën a defee kon loolu tawxiid la kon diine ci tawxiid ci wéetal yàlla ci nangul ko alxaqu takwin yi bi mu am ci adduna bi yëpp ci mbindeef yëpp fa lay tàmbalee su ko ñëw na ci nangul ko alxaqu at tashrii yi bi nga xamee nag kon moom mu bind ñëpp moo tër diine
kon moo sañee digle moo sañee tere moo sañee wax yem leen fee bàyyi def leen lee bàyyi leen lee mooy alxaqu tashrii yooyu yëpp yaatal naa ci taxaw naa ci alxaqu takwini alxaqu tashrii kon ci yooyu yëpp da nga ko tibbewaatee ci écrit yooyu ci mbind yooyu laa ko tibbewaatee ba leeral ko soog a ñëw nag ci ni mu diggee yàlla mooy kan Allah yàlla mooy kan loolu it am na ci diggante boo xam ne boo demee ci saalu tarbiya li mu bind ci at tarbiya ci njëlbéen ga leeral na ci kan mooy yàlla nga xam ne da nga ciy mën a taxaw mën koo saraa mën koo yaatal mën koo lëkkaleeg li ñu bind ci tawxiid soog a ñëw ci évolution bi diine am tàmbali ko ci moom Adama di wàcc ba ci yonente yi ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni lislaam tënkee diine yëpp nekk xaatimul addiyaan loolu da ci am xalaat ndax am na ñoo xam ne ci jamono jii am lu ñuy wax at-ta'addudiyya diiniya nga xam ne dañuy bëgg a yemale diine yëpp yooyu am na ci xalaat bu ko defee soog a ñëw nag ci diine lislaam nag la mooy usul yi la mooy keno yi ci imaan ak islaam ak ihsaan wàcc nag ci ñiy dund diine ban façon dundiin la ñu gisal amul sëñ Muntaxa foofu nag ci la importance su Sëriñ Tuubaa ñëwee ni ñu gisalee sëriñ bi ne doy nañu sëkk ci sunu diggante suñu borom fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira ba bind ci am maqaalu boppam article boppam boo xam ne dañuy décriral kan mooy Sëriñ Tuubaa ak beneen maqaal boo xam ne article boo xam ne dañuy décriral lan mooy yoonu murit ashajara ramzi ila maani saad al abadiya ak ni mu relation bi mu am moom yoonu murit ak l'islam ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ak keneen yoonu murit yi nga xam ne ñoom la ci Sëriñ Tuubaa àndaloon ñoom ñëpp mu tuddal ñu ko Sëriñ Mbàkke Buso Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fati ak ñeneen bu ko defee yooyu yëpp kon day dugg ci théorie de connaissance ci théorie de la religion bi ñu mën a génne ci ay mbindam kon yaakaar naa rek moom du jeex waaye mën nañu ko tënk foofu di jégaluwaat bu baax lu ci leerul rek kon ci man la waaye bu fekkee xabaabal nañu ñu ngi jégalu bu baax in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. macha allah daa mel ni waxtaan wi am na solo lool solo si nag yaakaar naa kenn ku ne rek yaa koy jàppal sa bopp fa tabarakallah sëñ bi muy wax ne xëy na jombut waaye xaabaabalut sax ndax une heure de temps yi mu waroon a waxtaane yaakaar naa bi mu joxe micro bi benn minute a ci tege kon benn minute bi mu joxe kàddu gi rek yaakaar naa moo tegu kon yaakaar naa daa yem ci waxtu wi net muy une heure de temps yi nga xam ne moom la ma sëñ bi waxoon ne moom la war a doxal te daa mel ni lim ñu ci jox bari na lool wàllum xalaat nag moo demee noonu ak wàllum philosophie saa boo ko déggloo rek day mel ni da ngay doog a dégg lu bees ndax li mu doon exposé nii yaakaar naa soutenir na ko te daanaka soutenance moom bu ñu koy wax rek daanaka genre exposition la def na ko fële ca Maroc yaakaar naa ñu ngi den war ne photo bi léegi naka noonu tamit fii ci daaray sëñ Tuubaa ju màgg ji muy complexe bi wala am ñu koy wax université bi gaaral na ko fi ana kii bi téere bi gaaral na ko fi foofu tamit da ngay gis ne amoon na solo lool waaye bii tamit man fi mu ne maa ngi doon teewlu waxtaan wi sax waaye dama ne lii bu ma ñibbee faaw ma dégluwaat ko te daa mel ni gaaral na ko ay yoon yoo xam ne bàyyi naa ko xel waaye bii fi mu ne bu ma ñibbee dinaa ko dégluwaat loolu laay dénkaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu mooy ku ci dem boo mënee jëlaat vidéo bi nga teewluwaat ko yaakaar naa di nga ci jëlee xam-xam bu bari li may kiyee nag comme conclusion wala comme wàllum taaliq ci li mu doon wax ci tëj rek mooy loo xam ne seetlu woon nañ ko ci sëñ bu mag bi te moom mi mu génn ci école am moom Cheikh Mahamadou Muntaxa muy moom melul ni philosophie yu njëkk ya mooy ñëw di bind rek wala nga tëdd di xalaat di bind wala di wax waaye fi mu ne lii mu wax lépp daf koo jëmal da koo dund ci boppam yare ci jëmmal ko ci univers bi fi mu ne lu nit dégg di nga dégg jëf jum jëf ci luy defar nit lu nit gisati di nga gis ay jëf yu mu jëmmal doy na ci rek complexe bu mag bi loolu boo waxee connaissance muy maarifa boo ne ab complexe wala université yóbbaale lépp maarifa nga fa
boo nee tadayun muy diine lu mel ni tey jii jumaa ji nga xam ne fi mu ne mu ngi ko song pour yeesalaat ci lu bari loolu moo jëmmal diine boo nee insaan tamit moom boo xoolee jëmmam rek maanaam li ñuy wax al insaanul kaamil nit ku mat nit koo xam ne li suñ borom bëggoon ci moom lépp a ngi ci moom li nit ñi bëgg ci moom tamit am na fu mu ko waxee sax ci biir mbind yi mu ne nit bu defaroo day dem ba yegg foo xam ne maanaam niti kese yi ak nit ñi nga xam ne dara la ñu ñëpp rek dañuy am li ñu bëgg ci moom maanaam dañ koy bëgg waaw même buñ bokkut ak yow jëmuwaat tamit dañ lay bëgg sëñ Muntaxa fi mu ne àdduna bi koo ne nang lii la def mooy kii faw nga bëgg ko waaw ak loo mën di gëm ak foo mën di jëm kon li ñu doon wax ci sëñ bi rek xalaatkat yu njëkk yi dañ daan xalaat li ñuy wax al madinatul fadila maam nit ni mu war a defaroo ba fi mu nekk mën a am jàmm mën a am bonheur li ñuy wax utopie ñu doon ci bind di xalaat borom xalaatkat yu njëkk ca grec ba ci ñooñ l'islam ñi waaye damay faral di wax ne sëñ bi fi mu leen rawee mooy moom bi muy bind matlabul fawzayni muy al madinatul fadila ci moom daa ñëw sañ ci dëkk bi mu ko war a jëmmale ba noppi doog a tàmbali di bind waaw wéy nag ba tey ji moo ci lañ nekk nii mooy lii ba tey loolu moo juraat lii ñu nekk lii ñu doon gaaral waaw kon sëñ Abdou Hakim ñu xam ne fa tabarakallah ab soññee la ci ñun jàngkat yi du ma ne yéen jàngkat yi waaye ñun jàngkat yi ndax ñun ñëpp ñu ngi jàng ba léegi ndax xëy na temps bi moo xat ba niñ ko waroon a xamlee dëgg sax xamlewuñ ko noonu waaye bokk na ci li ñu mën a soññoo ci moom mooy mboolem jaaruwaay yi mu jaar ci wàllum njàng ca daara ja ba ca université ba lépp rek ci kanam la daan nekk du caagin nag day xëccoo ci kanam waaye ak njàmbaaram ak yitteem moo koy yóbbu ca kanam loolu tamit élève bu ne war na koo yóbbaloo ci yéen yi nga xam ne teew ngeen ci waxtaan bi naka noonu tamit lim bind macha allah bari na lii rek ci la bokk ci loo xam ne xalaati sëñ Muntaxa yi mu doon wax ak i mbindam jógut a jóg rek def jéem a théoriser école de pensée bi waaye da koo dajale def li ñuy wax tahqiq def ci liggéey bu xam-xam bu am solo daaw ci màggal gi lañ ko doon génne moo nekk nii mu am solo lool mooy mbind yi sëñ Muntaxa bind naka noonu ginnaaw gi nag ci la ñëwaat def lii liggéey bii mu def nga xam ne lii booy xool mu ngi toll ci 391 pages li nga xam ne mooy doctorat bi mu ngi toll ci 700 pages yu tegal kon loolu ab liggéey la te ba mu ko bu doon da koo gaaral Sénégal ñu ne dañoo ràcc jëmale suñ kanam wala ñu ne suñ bopp la ñu defe waaye ca naar ya Maroc foofu nga xam ne ay nit yi xam-xam lañu ay nit yi diine lañu am nañu civilisation am nañu pensée foofa la dem gaaral ko bi mu ko gaaralee maanaam dayoo ba gën a mag ci li ñuy wax mention moom la fa am muy très honorable waaw te lim doon jàngat dafa danger maanaam bunt bu danger la duggoon nga xam ne daanaka rek muxaamara la maanaam da ngay jàll wala nga kii waaye fa tabaaraka la loolu nag murit yëpp la ko defal Sénégal yi yëpp la ko defal moo tax na ko ñëpp ñaanal yàlla yokk aw fanam waaye wéral ay cëram gën a yokk barkeem ba fa tabaarakallaahu li ñu amoon yaakaar ci moom lépp mu mën koo matale barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay jërëjëf Serigne Saliou Dione ci modération bu am solo boobu. xam naa wàllum kii programme bi dañoo wax ne suba fukki fan ak ñeent wala sëñ Ousseynou dafa maa joxoon programme bi ngir ñu kii ko fukki fan ak ñeent yi ci koor gi muy suba incha allah li ñuy wax yaakaar naa zena never ngeen koy wax yéen dongo yi kii yi musaabaqa saqaafiya nga xam ne ñaari tour dana am wala ñaari groupe bu njëkk bi waa école Soxna Maymunatu Mbàkke forage ak markazu daaral alimul xabir bu isbu tarqiya ñoo ci njëkk a daje ñaareelu ñiy dajewaat mooy markazu xaadimul rasul ndaam muy alazar bële ca ndaam ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara guy mbind ñoom ñooy daje ci ñaareelu daje bi bu dee ñaareelu groupe bi nag ñi ci njëkk a daje mooy mahadu durus al islamiya waaw yaakaar naa mooy école mahadu durus al islamiya école tokkoor ba waaw ak mahadu tawfiqul haadi bi Touba Sexew ga waa Touba Sexew ga mooy mahadu tawfiqul haadi
ñoom ñoo ciy njëkk a daje ci deuxième groupe bi. Ñi nga xam ne nag ñoo ca toppaat mooy muassasatul aafiya al islamiya école boobu ak waa kanzul muhtadin ñoom ñooy tëj suba. kon ñeenti kii yooyu moo ci am, ñeenti daje yooyu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ok jërëjëf Serigne Saliou Dione ci modération bu am solo boobu, di la sant bu baax a baax. di profité rek di sant bu baax a baax sëñ Abdoul Hakim ci présentation de thèse bi mu indiloon te mu nekkoon la présentation de thèse la vision civilisationnelle de Cheikh Ahmadou Mountakha dans la construction de l'être humain, mu indi ci lu am solo. kon comme ni ko sëñ Saliou waxee rek ku bëgg a teeluwaat waxtaan wi mu nekk waxtaan am solo, mën ngaa delluwaat ci fi nga ko doon waxtaanee muy Daaray Kamil TV wala ci réseaux sociaux yi nga mën koo teeluwaat ndax waxtaan am solo la. di sant bu baax sëñ Abdoul Hakim ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii te sëñ Bassirou Diatara jiite ko. comme niñ ko waxee woon rek ci pour njëkkanteeg waxtu julli bi, mu mel ni école bi ñu ko dara jaal mu nekk GESMAF groupe scolaire sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, te directeur bu nekk nii ci kaw ngeen war ko jox kàddu mu nekk Cheikh Ibrahima Dieng. xam naa dañ koy jox kàddu gi bu ko defee ñu wóyal des ci programme bi. kon sëñ Ibrahima bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin xaatimi nabiyina wa imaam almuttaqina wa shuhadaa wa saalihin. ñoo ngi nuyu ñëpp, waaye nag dañuy njëkke ci kilifa gi nga xam ne mooy yilif murid yëpp ak fu murid mën a nekk ci kaw suuf, muy Muhammadul Muntaqa sa wajuru tedd bi. am koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak wërsa gu yaatu lool, ndax li mu naal dafa bari te rëy, te naalale ko kenn ku dul borom Tuubaa. buñ ci jógee ñu nuyu dongom bu mag bi nga xam ne mooy Sëñ Amdi Xadi Faal, moom it ñu ñaanal ko yéene yi mu yéenee liggéeyal Sëriñ Muntaqa sunu borom dimbali ko ba mu àggale ko. dellu di siyaare Sëriñ Cheikh Bint Fall mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ma tudde école bii, nga xam ne moom laa àndaloon ba lu ma ci dégg ko ci te lépp di xéewal. kon ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, ndax dañoo wax ne faatul buyuuta min abwaabiha, kër boo ciy dugg da ngay jaar ca bunt ba. te ñun fas yéene wunoo génn kër Sëñ Bàmba gii, te kër Sëñ Bàmba gii Cheikh Mouhamadul Muntaqa nekk ci bunt ba. moo waral ñu njëkke ko te ñaan yàlla li nu koy ñaanal lépp dongo yi di ko xëy di ñaanal sunu borom nangu ko. bu nu jógee foofu nag ñu siyaare bu baax a baax sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne bibliothèque bi mooy responsable bi. waaw Daaray Kamil gii nga xam ne moo ko jiite ak liggéey bi ñu fiy def yépp. comité scientifique bi nga xam ne ñooy tëral programme yi ci biir liggéey bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal yàlla sunu borom ubbi seenum xel, te li nu bëgg da nga ci jullit ñi bëgg ko ci murid yi bëgg ko ci képp koy doomu aadama muy xam ak ràññee, sunu borom dimbali leen ci ba programme yu ngeen tëral rek loolu doon njariñ la. du nu mën a jàll nag te nuyuwunu tey siyaare ci fànn yu bari monsieur le conférencier ki nga xam ne tey jii moo nu indiloon waxtaan wu rëy wii mu nu indil, nga xam ne ku bëgg a defaru boo ko dégloo mën ngaa defaru bu soobee yàlla, ku bëgg a defare tamit noon yi. kon liggéey bi sell na Mbàkke, sa waajur wu tedd yi bëgg na ci yow. waaw ndax dafay thèse de doctorat boo xam ne il faut que ngeen xam li nekk ci biir mooy lu doy waar la, parce que synthétiser benn pensée lu yéeme la. mën ngaa bind rek ci pensée doomu waaye nag ñëw mel na luy sos lu bees. waaw pensée Sëriñ Muntaxa mooy lii, loolu nga nu indi Mbàkke. ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mu yokk xam-xam bi, yokk wér bi, yokk barke bi. waaw monsieur le modérateur, tabarkalla bi nga ubbee yow tamit dañ lay nuyu te di la siyaare, ndaxte xamal nga nu kii nga xam ne mooy conférencier bi fan la jaar.
Touba gii ak foo mën a dem ak lu mu rëy lu université rëy base bi ngay jëlee fii da lay dimbali. bari na boroomi xam-xam yoo xam ne fii dañu jànge doog fii jóge nag dem ban demee da nga maam bokk ñoo ñooña dara dañ leen di yëkkati dóor fi suuf. kon njàngooleem Sëriñ Tuubaa mi nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax a baax. jërëjëf Mbàkke le modérateur wax nañu sa jaar-jaar ba nga demee ba nga xam ne yaa ngi war a defit soutenance bi ñëwoo fii rek ñu xumtoo ko dangaa dellu ba ca naar ya def ko ñu jox la nag dégg nga maam plus que honorable. kon jërëjëf ci leeral bi mu paree xaw ngaa résumé tuuti dégg nga li mu doon wax lépp. kon monsieur le modérateur ñoo ngi lay sant bu baax a baax. école bii ma àndal nag tey jii muy GESMAF groupe scolaire Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar école la boo xam ne maa ngi ko créé ci kattanu sunu borom ci 2018 2019 ñu autorisé ko ci 2020 2021 ñu codifié ko nga xam ne examen bu muy def ci turu boppam lay dem defe ji ko kenn du ko boot muy defi examen ñu dugal. loolu nag li tax ma di ko wax dama bëgg seenu ñaan tàbbi ci ñu dugal ci biir nag ren jii li ñuy wax reconnaissance nga xam ne soo ko amee nag li nga bëgg a def dëgg ak ni nga bëgg a jàppalee élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi danga ko man wax bi ma ko wax nag mooy dama bëgg ngeen ñaan yàlla loolu sotti jàmm na ma ko ñépp ñaanal sëñ bi ñama ñëpp ñaanal lool reconnaissance bi yàlla na ci jot ren jii yàlla na ko ñëpp ñaan jërë ngeen jëf. école bi nag sama sëriñ laa ko tuddee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne moom laa àndaloon ba diggu ceex ak ceex man sax doo xam ne dama man ab donga laa rek waaye boole na maa ko donga daal waaye xam naa ne moonu boole gàddu rek waaye li nu bëgg ci élèves yii teew mu ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. école bi ñu ngi ci 600 et quelques élèves ren jii bi ñu njëkkee bokk ci concours départemental at mu njëkk ba 3e la ñu jël te booba amagoonu fi sax ñeenti at ma ca dege ñoo jël premier ci 160 et quelques écoles am na école bu mag boo xam ne da nga maam centre la même bu nu fa demee ki nga xam ne moo jël premier ci centre bi ci école bii la jógee kon école d'excellence la ñu yor danoo wax ne toute chose qui mérite d'être fait mérite d'être bien fait lépp loo xam ne dees koo war a def ba ñépp ne nan ko def na muxtaare baa nga ba ko loolu lii dañu maam Cheikh Rafal jàngal li nga xam ne mooy sunu devise it mooy dès que l'inconnu passe au connu l'état mental s'améliore lépp loo xam ne réere nga ko mbir am nëxandoom nga ca waaye boo demee ba nag danga maam dañ ca kumpa boo ko xamee boo ko xamul yokk nga kon faaw ñuy jàng guddi ak bëccëg suba ak ngoon jàngalekat yi sax da nga bis bu nu bàyyee jàngale daal di commencer rës kon nañuy jàng fu ñu toll celui qui cesse d'apprendre ay jàngkat rekk fi ne waaw waaye nag yow it xam nga mënoo toog ci jotaay boo xam ne nag ay jàngkat nekku fa sëñ bi nag sëñ bi jàngkat la macha allah waaw ñoo ngi ñaan yàlla nga dem ba da nga taxaw fi loo xam ne sëñ Tuubaa sa maam ji dana bëgg na ci sax ba noppi waaye nag dana ci gën a bëgg waaw école bi nag ni ma ko waxee am nañu lu war a mat am nañu primaire am nañu préscolaire am nañu tamit moyen ak secondaire yooyu yëpp it c'est autorisé nañu ko 100% bi nga xam ne moom la ñu amoon ci entrée en 6e bi daaw wala daaw jéeg waa inspection dañoo bindal dégg nga maam félicitation te dara war na ko loolu 100% bi ngeen am élèves yi ngeen présenté ñëpp jàll nañu wax naa leen ne leen nag lépp loo xam ne xam-xam la ak fu mu mën a nekk su ma yàlla dimbalee buñ ko waree jëli danañ ko jëli indil leen ko waaye nag jikko moom wuti wuñ ko fenn fudul ci sëñ Bamba ak Cheikh Rafal
ndaxte bëgg nañ ko sonn nañ ci man fi ñu toll man mi moom école bi léegi-léegi danaan ma yow sa modèle nga bëgg a dugalaat da nga am ci école bi li ko waral mooy man France ba ma fa nekkee di jàng sax dan naan xanaa kii étudiant arabe la damay sol sama xaftaan yore sama kurus yore sama jaalibatul maraqib di dugg ci jàkk yi ki génn te ba ma fa amee 2 ans bi ma amee baccalauréat fii ci Blaise Diagne laa dem Europe am fa dëgg diplôme d'études universitaires générales teg ca benn année am licence option commerce international teg ca beneen année am maîtrise administration économique et sociale mention très bien Baye Fall bi dong moo ko fa am keroog léegi nag waajur wi daf ma daan wax na ma jàng bu mu gàtt na kawe rek ci la ñu dem Dauphine nag tey jii bu fekkante ne lépp luy finance luy marketing luy économie ca France danga naan xanaa mooy Kaaba ga boo demoon Makka pour nga dugg fa jàng da ngay def concours ma def concours bi ñu ne ma léegi mën ngaa dugg si ñëw jàng si fi ñeenti at juróom-ñeenti weer da nga bind fukki mémoire yoo xam ne da nga koy gëstu ji tubaab yi lépp loo bëgg a xam ci Sénégal gii boo demee ci tubaab bi ci seen bibliothèque yi lépp nga fa lu ci nekk da nga mam def nañ ko étude teg ko jarul ngay ñëw Sénégal naan dama ko fi xoole si foofee diplôme d'études supérieures spécialisé laa fa am muy DESS waaye mosuma ci liggéeyal ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Rafal mosuma monnaie sama benn diplôme ak ku mën a doon pour ma ciy am salaire li may dunde dama ko daan créer sama bopp parce que la gestion des entreprises dans les pays en voie de développement mooy diplôme d'études supérieures spécialisé boobu yi kon école bii ma ubbi day dugg ci cadre boobu moo tax da nga am gérer ko yomb ma lool ci kattanu yàlla sunu borom yàlla na nu gën a yomb kon xale yi dama bëgg ñu doon ay jullit xàqan doon ay murit piir murit xàqan ndombok tànk gu xam-xam di joxe ñu mën a waaxu tàllal seen loxo ne indi leen teg fii président de la république gouverneur préfet procureur yooyu yëpp sëñ Muntaxa soxla na ko te mënu koo ñàkk te ñooñu ñëpp buñ koy wut dañuy ñëw ne groupe ci tànkam nii ma def nii ci boru sëñ bi ñaanal leen ñu am ko bu leen sëñ bi joxee di nga maam benn ndigal te sëñ bi kat du leen wax lenn lu dul yittey dongo yi ñu naan ko sëñ bi waa dégg nañ ko de waa sëñ bi ñoo nga ci de déedéet man bëgguma loolu damaa bëgg ñii occuper poste yooyu yi ku ci sëñ bi woo nga ñëw ne groupe ci tànkam bu la joxee ndigal nga dem def ko léegi indi ko léegi lii moo tax dana war a jàng il faut que ñu jàng président de la république boo xam ne dégg nga maam day doon taalibe sëriñ Muntaxa loolu moo war a am fii fi Touba procureur bu mu mën a doon lépp loo xam ne rek xam-xam a koy joxe loolu yi laa leen wax ne damaa bëgg xale yii mën a ñëw taxaw aku fit ne jox leen ma buñ leen joxee ñu mën koo doxal école bi nag loolu dafa bokk ci lii tax mu mën a ne nga am jàngalekat yoo xam ne yu mucc ayib la ñuy doon ñoom ñii ma àndal am nañu enseignant yoo xam ne kenn ku ma ci jël ku manti doon da nga ma indil sa CV mooy sa curriculum vitae la nga wax ne mooy sa jaarukaay ak diplôme ya nga am da nga ko photocopier dugal ci biir da nga ma bindal ci sa loxo ma xam sa mbindum loxo nga bindal ma une lettre manuscrite ma xam ne lii yaa ko bind ku bind feeñ ku wax feeñ boo noppee nga ñëw nag toog sama bureau ma toog ak yow sëñ bi dama lay dénk ay gone yoo xam ne seeni waajur ay murit lanu ñoom ñii ay murit lanu bëgguma ko yàq seen pas-pas duma leen jox koo xam ne dañuy tëjoog ñoom ci néeg yi di yàq seen pas-pas yi réew mi di nga fi gis koo xam ne sikkim bu baax lay yore sol mbubb yoru kurus te waxul dara ci sëñ bi nga gis fi koo xam ne français dong la jàng te sañoon da nga koy jur sëñ Muntaxa dégg nga maam am na fi Hizbut Tarqiyyah yaa ngi nii kon yëf yi la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne làkk wu yóbbu nit sawara xawma ko jëf ju yóbbu nit sawara laa xam
kon faaw ñu jàng te jàng nag danoo xam ne xaw ma bokku ca da ngaa war a jàng ci fulla ak faida kon mën na maa bañ a guddal ndax sëñ bi guddalul te li fi ñu toll li muy doon tout tànk lépp mooy sunu kilifa ci jotaay bii ku la gën a jotaay bu murit bu manti doon ka la fa gën a jege sëñ Bàmbaay kilifa ga toogandoo bi sax Mbàkke donc nu koy luggal nag ba mu nooy ñepp rek waaw nga xam ne dara du ci waaw kon nag xam-xam na ngeen xam ne lépp loo xam ne xeetu xam-xam la war ngeen ko dama faa ubbi benn classe boo xam ne classe informatique la ma dem dégg nga maam fu mel ne Italie gën dafa dégg nga am ak ñu jox ma fa addee yoo xam ne tabarkalla bi ma ko indee dama ko dugal ci école bi xam ne informatique mënut a ñàkk ci jumtukaay yi la bokk danoo wax ne l'analphabète n'est plus celui qui ne sait pas lire ni écrire mais celui qui ne sait pas manier l'informatique ki nga xam ne xamul dara am naxanduum la dootu ki mënta lire wala ki mënta bind mooy ki mënta utiliser informatique dafa bokk ci suñu jumtukaay ma dugalal leen ko fa bëgg leen koo ñamal nag ren daanaka laajuma leen ci dara ndaxte da nga leen koy wax ñuy def nii kay ma ne ku bëgg a inscrire daal benn 5000 rek ngay joxe at bi yëpp nag doo fay dara ndegam yaa ngi ci école bi noonu sax kat sëñ bi laa ca dugale tamit daaray alxuraan yoo xam ne bu nu wàccee 2 heures bu ngoonee école ba dafa am classe boo xam ne alxuraan kese la ñi nga xam ne bëgguñu woon école bi raw leen ba ñu dagg alxuraan ja soo ñëwee ñu mottali la isib yi la tee wàcc ku ferlu ijji dégg xam nga kon kooku doo yàqal kenn lenn ku ndegam yaa ngi ci école bi nag doo inscrire ci alxuraan ji doo fay ci alxuraan ji sëriñu alxuraan bi maa koy fay ci kattanu yàlla sunu borom kon lii mooy li nga xam ne mooy GESMAF groupe la boo xam ne xam-xam dong mooy li ko ñor am naa doom yoo xam ne sëñ bi 70 000 dañuy fay ca Ndakaaru ñii 7000 francs laa leen di fay juróom-ñaar te kat léegi-léegi sax ndeysaan am ci yoo xam ne da ngay bàyyi noonu rek ndax tabarkalla àddina bi moo mel noonu yàlla na leen yàlla da nga maam dimbali ba wayjur yi leen di fayal li nu yaakaar ci yéen ñu gis ko ci yéen wayjur yi leen di fayal di fay inscription yéen a ngi dégg de di jënd fourniture léegi ñu fay transport di fay weer wu dee yàlla na yàlla yombalal leen koy defee loolu yomb na yàlla na ko yàlla def kon sëñ bi moom dafa yore micro bi wax dëgg yàlla te man bu ma soñoon dégg nga maam léegi clip yi may def sax moom laay jox dégg nga mu wax ko ndax ni mu koy wax dafa neex lool waaw wax dëgg yàlla jërëjëf yàlla na def yàlla defal dégg nga maam jàmm waaw am na loo xam ne nag dafa bokkoon ci lin ma ñaanoon muy ay doléance waaw sëñ Mountakha bi may ubbi fii école bi ma koy ubbi ñëw ci moom di wax ak moom ak ni ma ko defee ba agsi ci bunt bu fa nekk ak frontière bu fa nekk tudd naa ko mag mu àndoon ak sëñ Bamba ak Cheikh Rafal benn kaye boo xam ne mbër lañ ci bind wala benn kaye boo xam ne musicien lañ ci dessiné du dugg ci école bi magi sëñ Bamba ak Cheikh Rafal yi rek buntu sëñ Fallulu Mbakke buntu sëñ Abdoulaye Mbakke buntu sëñ Basiiru Mbakke porte sëñ Basiiru Mbakke porte sëñ Moussa Ñang Koll porte maam Cheikh Ibra Fall porte Soxna Jaara Buso waa jële lii mooy sunu alal lii la ñu am te li tax ma def ko waaw sëñ bi li tax ma def ko laa leen di wax xale day fan waate xale day fan waate te soo ko ne kii mooy sëñ Fallu Mbàkke moo bind téere sàngam bind na nangami kaamil moo daan wax jii dëkk bii moo ko sanc bu ko defee kooku day daal di bëgg sëñ Fallu Mbàkke bu fekkente ne nee nga ko sëñ Abdoulaye noonu sëñ Basiiru loolu laa jublu ci xale yii ndax loolu mooy sunu alalu àddina mooy sunu alalu alaaxira loolu moo waral bunt bu fa nekk rek ba pare ma fab nataalum nag jëmm ji ma tudd ñu taf ko fa def ko sur comme ni ñu koy defee nii ci tableau en toile yi defar ko ba mu moxtaare ñu taf ko fa kon
barab la boo xam ne ku fa dugg da nga xam ne fii ay murit fi ne sëñ Muntaxa daf may déglu mu jàgg mu ne ma sa Pastef bi àggali lépp keroog laa xam ne kon xanaa man am naa Pastef wallaahi al-azim loolu la ma wax. waa kay jërëjëf sa jërëjëf kàddu yi am na solo. waaw kon nag ñu jeexale li nga xam ne ndeysaan seen yéenee rëy rek ñu ne ma bul bàyyi mukk te du ñàkk loo bëgg ci école ba te mbir mi dañ koy tasaare bu ko defee ay bonne volonté du ci ñàkk ñoo xam ne danoonu nemmiku école bi école baa ngi fii ci Jannatul Ma'wa Ndar Faal waaw soxla nañu ay table banc waaw bu nu mënee amit yi may amal sama bopp nga xam ne damaa dem ba France gis lycée boo xam ne doo ngay nasaraan yaa ca toog ma ne table yii ak chaise yii ci dongay sëñ Bàmba yi la gën a jekk daal di fa lépp dugal ci conteneur indi collège bépp ci yooyu la ñuy toog ak lenn sax da nga am ci primaire bi kon nag suñu amee bonne volonté yoo xam ne mën na noo jàppale ci table ak chaise yoo xam ne kenn ku nekk c'est individuel kenn ku nekk da ngay toog sa chaise bopp teg sa table bopp jox nañ leen sax léegi yi ma mujj indi mu jóge Italie chaise la yoo xam ne da ngay wëlbati taabal ji mu ne nii nga bind li nga bëgg a bind soo noppee yëkkati def nii daal di jóg dem dongay sëñ Tuubaa yii waruñu leen a jox ci banc yu nuy daajaka daajaat waruñoo teg da nga am ay briques teg ci ay place ñu coy toog danoo war a toog ci da nga am ñëppi toog. waa kay jërëjëf kon nag jërë ngeen jëf maa ngi bëgg a xaabaabal ma bañ a wax li sëñ bi jërë ngeen jëf. jërëjëf kàddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi lay sant bu baax a baax di jégalu bu baax rek ndax xam naa waxtu julli moo jot rek waaye xam naa li nga bëggoon a indi sax indiwoo ko di sant bu baax a baax ci kàddu école bi nga xam ne ñoo lañ dara jàll bés bi xam naa dañuy taxawlu foofu rek bu ko defee jox sëñ Abdou Hakim bu ko defee mu def ñaan ñu yëkkat jotaay bi kon sëñ Abdou bisimilah. الذي